yàlla ñëpp jano moom de sooga tontu borom bi nag ne ko tudd naa sa xel yow yàlla xelut ci man may wax loo xam ne xelowuma ko man de xelowuma nekk yàlla sab jaam laa waruma wax itam loo xam ne wax loo ma ko li ma leen waxoon a ngi nii dama leen ne woon jaamu leen yàlla mooy sama borom mooy seen borom diidam la ma ne si seen biir loolu laa leen doon wax gannaaw ga nag jëlee nga ma fa man xamatuma lu fa xew yow yaa xam lu fa xewoon de say jaama ngoog soo bugalee say jaam nga bugal soo baalee itam say jaam nga baal de kooku mooy dafay Iisa ibnu Maryama doom jooju juddu daal di wax loolu la muy foor kera Aminatu indil na waa Makka doom joo xam ne moo gën doom jooja de mooy Muhammad ibnu Abdullahi de sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xàlla mu ne aha dajale leen seen sëf yëpp kët wërale ma ko te yéen ñëpp ngeen tëdd ci gannaaw sëf yi di ma wattu Muhammad ñaanoon na ma ne yàlla ma yàlla xiir xajam kat te ñaan ak Muhammad moom du dellu gannaaw ñu def noona ca guddi rek gaynde bàyyi ko ca ñëw kum fu woon rek romb la kum fu woon rek wacc la fa ba ñu ci biti daj mu ne ñoo ngi ko séeg ca kaw sëf yi ca péelu fekk si xot batu ca biit dal di ko xotti def ko ñaari xaaj mu naa way Muhammad ak may rey tamam ma nga tëdd ca Makka man ma ne fii rek noonu la ko yàlla xalage de Ruqayatu moomu nag bam daa ba noppi nag góor ñi di ko bëgg fekk na Xafsa katam di ana mu tënj ba noppi Seydina Omar a gën a bëgg lu baax ñëw ci Babakar Siddiq ne ko bëgguloo ma may la Xafsatu sama doom ma may la ko Seydina Babakar tontu ko de mu ñëw ci Seydina Osman ne ko boo bëggee ma may la Xafsatu de Seydina Osman ne ko danaa seet sama bopp de ñëw wax yonent ne ko Omar ne dafa ma bëgg may Xafsatu doomam de yonent ne déedéet danaa may Usmaan Ruqayatu sama doom te moo gën Xafsatu fuuf doomi Omar Xafsatu itam man danaa ko jël de te man maa gën a Usmaan de ñëw ci yonent bi ne Seydina Omar ma defal leen lu gën li ngeen di wax Usmaan mi nga bëgg a may sa doom danaa ko may sama doom a gën sa doom yow it sa doom man danaa ko jël de man maa gën a Usmaan de sallallahu alayhi wa sallam noonu la yonent def yonent jël Xafsatu jël Ruqayatu may ko Seydina Usmaan Xafsatu dee mu may ko Ummu Kulsum rakkam de moo tax ñu di ko wax Zul Nurayni borom yaari leer yi moom rek a mas a denc ñaari doomi ab yonent ba duna sosoo ba fi tey de moo tax ñu di ko wax borom yaari leer yi ñoom ñëpp nag ñu faatu kenn amu ci doom Fatimatu mu may ko Seydina Ali ibn Abi Talib moo jut Hasan ak Huseynu ak Muhsin dafa dee ci ndaw jut na seen boo Ummu Kulsum ñooñu yonent sallallahu alayhi wa sallam doomam yu góor yëpp dañ dee ci waxtu namp doom yi Fatimatu jut ñoo taxawaayu askanu yonent ñooy sërif yi ba fi léegi de lu bokk ci Hasan ak Huseynu de ñooy sërif yi dëgg-dëgg yi de ak Fatimatu leen jut te Fatimatu yonent ne lépp lu mu jut def na ko doomam de ñooñ néegab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xadijatu nag diidab li yonent sëy ak moom yonent wutalu ko wujj moom rek la amee moon ba mu génnee àddina nag sallallahu alayhi wa sallam mu métti ko lool ndax Xadijatu ba mu sëy ak moom daf ko ne lépp lu ma amoon jaara jox na la ko àddiya de Xuraysa di ko ñaawal dégg leen waaye Xadijatu naga ni démb Makka moo fi gën a riis naga ni tey moo fi gën a ñàkk xalalam jépp jox na ko Muhammad ibn Abdullahi jidima Abi Taalib bi jox na ko xalalam ji de kii moo dof yonent ne Xadijatu doxalal saaral ni nga ko doon doxal rek man na wutal ma yóbbal may dem di jaamu ji sama borom de muy fab yóbbal di dem ca jabalu nóor waaw doj wu gudd woow ca yoonu Minan am xunta nga ca kaw bu demee yéeg ba ca kaw doj woow mu dugg ca biir xunt mooma toog fa ay guddi noonu la doon def rek waaw ndaw luy jóge Makka di dem di dëkk ca xunt mooma ci tàng booba lañ xam ne yàlla na mën a ci moom mbidde ba yàlla waaw ba ma amee ñeneen fukki at nag yàlla wàcce ci moom woyu nag sant ko nag na xaw mbindeef yi jëm ci diine lislaam def Jibril daal di ko feeñu rek ne ko iqra jàngal mu ne man du ma jàng doon nu ma jàng fekku ma jàng du ma jàng Jibril njett ko waaw ba roxo gi bëgg a génn mu ne ko jàngal ma ne mu ne ko man du ma jàng fekku ma jàng doon nu ma jàng de noonu lay def ak Jibril ba bàyyi ko ca bu ñëwee cër yëpp a ngi fér-fér yi muy feebar
naa Xadijatu sàngaleen ma man de defe naa damay bëgg a dof de. Xadijatu ne ko dof ne ko waaw mu ne ko nañ dem ma yóbbu la ca Waraqata ibn Nawfal benn bu xaabale woon boo xam ne jàngoon na téere yu jëkk ya ku jaaxle ñëw di ko laaj mu ne Waraqata yow doo déglu sa doomi mbokk mi de Muhammad ibn Abdullahi dégg ko li muy wax mu ne ko lan la mu yonente nettali ko mu ne ko kii kay dofut kii day mbóot ma wàccoon ci Musaa ibn Imrana ba mu nekk yonente bani Israila mbóot mooma moo fa soo wàcc si ci moom de xellante bés bañ koy génne Màkka mu fekk ma may dund kon danaa ko dimbaleen dimbal loo xam ne kenn mësu koo gisee yonente ne man ñu génne ma Màkka danañ ma génne mu ne ko yow tigi danañ la génne Màkka man mu ne ko daañu la génne wallaay li nga dikkee kenn mësu koo dikkee ci waaskan mooy noonu nañ ko xañaan nañ ko génne nañ ko de la mu waxoon waaw génne nañ ko de sallallahu alayhi wa sallam naa ko def nag ba Xadijatu dee nag yonente toog na bii dencut beneen jabar ba gannaaw ga nag jigéen ñëw ne ko mooy yow ba Xadijatu dee ba tey nanga meeta ngi waaw denculoo jabar mu ne ana jabarati ñu ne ko su fekkee ni jànq nga bëgg Aysatu doomi Abubakar Sadiq waaw jigéen ju baax la su fekkee ni jàng nga bëgg Sawdatu bintu Samata camiñam sa saaba la waaw ñooy ñaar koo ci bëgg rek mu yomb la de naa ko def mu daal di dem ci Sidina Abubakar ne ko fekk na Jibril daf koy indil portale Aysata toujours ne ko sa jabar a ngi nii waaw bu seetee rek yonent moom du ko xam mu ne xanaa su fekkee ne mbir mi ci yàlla la jógee yàlla dana ko matal de ba jëmi bés nag mu wàcc ci ne Sidina Abubakar Sadiq ne ko ana Aysata sa doom mu ne ko mi ngi fi mu woo ko mu ñëw mu ne ko sa doom jooju laa bëgg nga may ma de mu ne ko man may sa mbokk ngay takk sama doom mu ne ko sama mbokk nga ci diine waaye sa doom xaral na ci man waaw naa ko def Abubakar ne ko danaa la ko yónnee soo ko gisee rek mu jubu la rek sooy boo xam ne may naa la ko de dal di wut tàndarma def ko ci pañe bu tuuti hen ko nday Aysata booba juróom benn at la am ne ko demal nga noyil ma yonent bi ne ko hadiya sangoog de tuuti na de waaye su la gëdëm looyee daal ñeel na la xam nga baay bu waxee loolu ci doomam bu jigéen rek say ba fasu na Aysata moom xamul defe na ne tàndarma ji mu xenu mooy hadiya ji waaw ndekete woo moom mooy hadiya ji de ba mu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama baay day moo yónni mu ne hadiya saa ngi su fekkee ni ne tuuti na de waaye bu la gëdëm looyee rek ñeel na la yonent dikk ko ci loxo de mu fit tër ci ko ne ko su taxutoo nag ngay di ma tiita duma sa jabar ñëw ci baayam ne ko yónni nga ma ci góor gu bon mu di ma tey te duma jabaram mu ne ko jabaram nga mu xolam sa ko sedd de kooku mooy Aysata yonent takk na ko juróom benn atam bàyyi ko ba maam juróom-ñeenti at nag mu soog koo jël de ci diggante bi nag takk na Sawdatu moom jël ko moom mi mag moo tax ñuy werante ñoom ñaar ku ci jiitu waaye Aysata la jëkk a takk waaye Sawdatu loo jëkk a jël de Sawdatu moom ci jabar yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ko jël na Seynabu bintu Jaasin ak Seynabu bintu Haaris ak Maymuna waaw jël na Ummu Habibata doomi Abi Sufyaan ak Safiyatu bintu Huyayyin ki nga xam ne ci sëti Haaruna la bokkoon de gannaaw boo xamee ne tey waaw toj na Xaybar de jël na Hind ñooñu ñooy jabar yonent bi waaw ngoro na fanweeri ngoro ak ñaar waaye ñim ca takk fukk ak ñaar daal ñoom la takk fukk ak ñaar déet fukk ak juróom ñi war na fanweeri ngoro ak ñaar ñi takk na leen te xarafut ak ñoom bàyyi leen ñii mu bàyyi leen waaye ñim takk te xaraf ak ñoom daal fukk ak ñaar lañ Xadijatu mi nga xam ne moom xamul wujji giir ak dundam ak fukk ak benn ñi nga xam ne boole na leen ñett dee nañ ci dundam ba muy dee moom juróom-ñeenti gor waaw loolu la bàyyi de ñooñu ñoo ko tenj de sallallahu alayhi wa sallam loolu ci xasaay sam la bokk sallallahu alayhi wa sallam ci waxi lenn foo de ba nga xamee nag ne loolu am na yonent bi xëy na Xadijatu man de yàlla daf ma yónni ma jëm ci mboolem mbindeef yëpp de Xadijatu ne ko man gëm naa yàlla ak ab yonentam altine la yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam talaata ci suba moo Xadijatu ànd julli de moo tax ñu ne moo jëkk a gëm yàlla ci mbooleem xeet wi de ñu ne Abubakar a jëkk a gëm ñu ne Ali yoo jëkk a gëm de ñu ne benn wax la li am daal mooy Xadijatoo jëkk a gëm ci jigéen ñi Ali yoo jëkk a gëm ci xale yi Abubakar moo jëkk a gëm ci mag ñi de waaye ñoom ñett ñi ñoo jiitu ci lislaam gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent nag di xoote rek Quraysh di ko lor muy xoote lislaam bi nit ñi di ci dugg par benn benn waaw Quraysh di def luñ man ci fekk nit ñi pour ñu bañ koo gëm ak di lor ñi nga xam ne ñoo ko gëm ànd ak moom ba nga xam ne yonent santaane na ne nañ gàddaay dem ca Habasha de foofa buura nga fa boo xam ne du tooñ te duñ tooñ fi moom de
loolu moo waraloon gàddaay gu jëkk gi nit ñi gàddaay dem Addis Ababa de bañ demee foofa naa ko def waaw Najaasi kii buurab Habasha làq leen de yor leen yor wu rafet ba ni yonent gàddaay dem Medina nag lañ soo ko gàddaay fekk ko Medina sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee nag ne yàlla namm naa yonent bi génn gàddaay Quraysh daal di daje nag ne yonent bi daal lim nekke mënatuñ ko muñ rek nañ ko sakkal pexe daal di daje ci seen daaru na doom mooy seen assemblée daal di daje rek ne léegi Muhammad mii nañ ko sakkal pexe de ku nekk wax pexem Iblis ne la sa pexe moomu day sàmmi gàtt saxee loo ko sakkaa di do kilifa guy fexe waaw moomu pexe jubut ba Aboo Jaal fexe ne nañ tànn géño gone ñu tànn gone ga ci gën a réeb juddu ñu tànn leen ku ci nekk ñu jox ko jaasi ñu seet benn waxtu boo xam ne ñoom ñooñu dañuy wër yonent bi rek buñ ne xëy yi rek ñu cawandoo ko seen i jaasi cawinu jenn waaye mu daal di dee deretam tasaaroo ci mboolem askan yëpp Quraysh mënuñu Bani Haasim duñ mën a xeex ak mboolem askan yi duñ mën lu mooy laaj dee suñ laajee dee ñu dajale suñu alal yëpp jox leen te mucc ci ayu Muhammad de mu ne ko yaa mat gëli fa pexe maa ngoog de naa ko def Jibril daal di wàcc nat li ko de way sam kur bi kale dina kafaroo li fi tooka aw yaqtulooka aw yuxrijooka wa yamkuruna wa yamkurullah wala xayrul maakirina ne ko sa borom digal na la gàddaay bul fanaan tey ci Makka de naa ko def yonent ne maa ngi xam moom xale ni ñëpp Makka yëpp seen xalal man lañ ko dénk waaw dénkaane yi ma amee mu ne ko wutal ko fanaan ci sa néeg bu subaa mu joxe dénkaane yi waaye yow sa borom na ne bu fanaan tey Makka de mu dal di xoo Sidina Ali ibn Abi Talib ne ko xam nga xalal yi Makka yëpp maa ko amee te yàlla digal na ma génn gàddaay ndax mën ngaa fanaan ci sama lal bi waaw sangoo sama malaanam càngaay mi suñ la rayee gàddul naa la aljana soo muccee nag bu subaa nga dellool ma dénkaane xaaral li jàmbur yi ma amoon de Sidina Ali ne ko loolu man rek maa ko xeloo de dal di nangu de dal di tëdd ci lal bi yonent ba sangoo malaanam càngaayam ma de waaw yàlla dal di xoo Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak malakul mawti de di leen kana ci nangoo jot sa morom ci dee ñoom ñëpp kenn nanguwut mooy yéen ñëpp Ali ibn Abi Talib du seen morom bon kon nag gaaw leen yéen ñenant laa dénk ba kanam bi wattu leen ko bu ko dégg jamee rek ma far leen ci diwaana bi wali de ñoom ñenant ñoo ñëw di garder Sidina Ali ba bët set ba bët setee ñi ñëw yonent kay demul mi ngi fi ñu ne kii di yonent tët bi tërëb Ali la càngaay la yonent la waaye daal tët bi tërëb Ali la ñi ñëw di muri malaan même sangoo bëgg koo xam ni Sidina Ali di banku ci biir malaan ma ndax bëgg ñu rey ko li ko yonent ne boo ñu la reyee gàddul naa daal jana bëggutoon lu mooy ñu rey ko de ba mu yàgg rek yëf ya sappi ko mu muree ko ne leen yàlla yóbbu na yonentam fu ko neex ku ci yonent amee loon dénkaane rek ñëwal ma delloo la ko de fekk na daje nañ ñëw congaari ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu guddee rek bu ñëpp nelawee dana génn dem ci jàkka ji nañ ko fi nekk rek bu génnee ñu rey ko de ba nga xamee ne yonent waaj na ba guddi rek dafay jàng yaasin ba ci yëpp siroona tafli ko ci suuf ñëw suy leen ko ñoom ñëpp ñu nelaw mu ñëw ku ci nekk mu njett la fab suuf sotti ko ci sa njaañ ba mu fees dell def na leen ko ba mu daj mu soog a dem yoonam de ñu nelaw ba jant ba fenk ca yor kenn yeewut ci ñoom te Iblis def ne man moo leen di wattu moom mës la nelaw ba ko yàlla bindee ba tey moo jëkk a nelaw moom Iblis bañ xeewoo nag ne ku ne yedd sa morom lu tax yeewuloo ma ñu ku ne sa morom li la dala ma dal de Iblis yow yaa ne woon da nga ñu wattu mu ne ba ma yàlla bindee ba tey laa ma sa mos nelaw waaye daal waaja jabar nañu de waaw ñu ne leen yéen waaji topp na leen seet leen lamb leen seen bopp yi ñi lamb ku ci nekk sa njañ a ngi fees dell ak suuf de mu ne yéen ñëpp ku ci ne yonent wàkka na la sotti sa njañ suuf ba mu fees dell mu soog a dem yoonam rek ñu ne Muhammad jabar nañu de daal di dem nag na ña ngi koy dabi de mu dugg ci jabalu sawr làqu fa ñetti fan sallallahu alayhi wa sallam ba xam ne hutatuñ ko nag mu daal di gàddaay nag dem Medina de Sidina Abubakar yaroon na yaari gëléem waaw xamoon na sàmm bu ñuy wax Umarata ibnu Fuhayrata Amru ibnu Fuhayrata ak dabije boo xam ne daf koo fayoon moo leen di wan yoonu Medina muy Abdullah ibnu Urayqit dooli kooku leen wan yoonu Medina dañ ko doon xawante bu ko yonent toggee ci gëléemam ba mu sonn waaw Abubakar togg ko ci gëléemam de mu di leen wan yoon wi de bañ àgg Medina nag sallallahu alayhi wa sallam ci dox fukki fan naa ko def nag jinee naaw rek tiim Makka ne yàlla fay aw yu ñaari xandaale yi nga xam ne wàcc nañ ca bergene Ummu Mabad de ñu xam nag ne Sidina Abubakar yonent ak Sidina Abubakar la jinne yi way noonu de loolu mooy gàddaay ga ba nga xamee ne yonent gàddaay nag jëm Medina te waxante woon naag law sa Xasraj ñooy Lansaar ne ñoom gëmoon nañ ko jaayanteeg moom ñetti at bu njëkk ba juróom benn la ñu woon ca déwén sa ñuy fukk ak ñaar
jadi atam ñetteel ma nag ñuy juróom-ñaar fukk ak ñett ak fukki jigéen de ñoom ñëpp ñu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ñu la génnee rek ñëwal ci ñun de yonent moo tax ba mu gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag bët bu set rek ñoo doo seen i yërey xare gàddu seen i jaasi rek di ko gàttandu ba mi di jot ñu wàññeeku ñëw añ si bu ngoonee ñu gonantaat ak fukki jigéen de ñoom ñëpp ñu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ñu la génnee rek ñëwal ci ñun de yonent moo tax ba mu gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag bët bu set rek ñoo doo seen i yërey xare gàddu seen i jaasi rek di ko gàttandu ba mi di jot ñu wàññeeku ñëw añ si bu ngoonee ñu gonantaat ba ca bés a fukkeel ba nag gannaaw bu ñu wàccee bay dugg ci seen i néeg la benn yahud xeeg ci tàndarmaam rek seen gawar yoo xam ne ñenant lañ ñëpp a ngis ku ne ngi amee mbub mu weex ak lambaay bu weex waa taraxlaay gu weex ak tañlaay gu weex de mu ne bani xaylata li ngeen doon wutangoog ñëw na waaw ñu daal di jóg nag ñoom ñëpp di ko kattanu nag yonent bi ñëw na yonent bi ñëw na yonent bi ñëw na di ko feccal sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne ñëw na nag mu wàcc ci masjidu Quba ci bani Xoof waaw xam na fukki fan ak ñenant rëdd masjidu Quba jiite fa juma ñaari ajjuma gannaaw ga mu ne fii du fi mu waxoon de dal di waraat nag waaw ne nañ wàcc xalbaaw ak nos bi rek moom xam na barab ba de xalbaaw nag waaw di ramb rek gàdd gum romb ñu ne ñëw leen fii la doole ji nekk dal leen wàcc leen fii la doole ji ne mu ne baleen gilem gi rek ci ndigal lay wéy xalbaaw di cal ba ak fii waaw ba mu yàgg rek mu ne groupe sukk ba mu sukkee rek dellu jógaat wéy dem ba ca kanam mu dellu na groupe sukk ba mu sukkee yoonu ñaareel nag dal di tëral baatam dal di nguur de moom albaaw de yonentu sa ko wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam ne waaw nan man si lu insha allah fii mooy wàcc waay bi insha allah fa mu njëkkoon a def groupe sukk foofu mooy buntu jàkka yonentu ba tey waaw baabu jibril fa nga xam nag ne fa la mujjee foofu mooy néeg da Aysata bi nga xam ne ba yonentu génnee àdduna fa lañ ko suul fa la nekk ba tey mooy këram gàddaay yonentu boobu la waykat bi nettali ne yonentu bi jublu na Medina ne waa Makka ñoo ñàkk bopp ñoom ñi nga xam ne ñi ngi nekk ak ab yonent boo xam ne ñoo ko jut ñu bañ ko te tumuranke yi nga xam ne xamuñ ko woon ñoom bëgg ko de ñu noonu ko mbëttee bëgg ko ak kéwél yi de mu dellu nett li itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxañ na suuf dem Medina naka mu taxaña asamaan yi itam dem asamaan ci guddi rañaan ma de melalal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane jóge Makka dem bayti maqadis de xéeg itam jóge bayti maqadis dem asamaan ci guddi gi de dellu siaat mooy guddi rañaan ma de ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab mooy ndey koor ci la yonent rañaanam mu réy moom mu réy sallallahu alayhi wa sallam ba mu rañaanee nag bët set Abu Jahl la jëkk a gis mu di ko yejji ne ko ibnu abi kabsata yow lu xew bii yaa yonent ne lëf xew na de lan mu ne dem naa bayti maqadis ci guddi gi dellu si ah su ma dajalee Quraysh ñeme ngaa wax loolu ci seen kanam mu ne ko dajaleel Quraysh mu ne waa sabaxa Quraysh dajaleen ñëpp ne dëll mu ne ma dellu ci li nga waxoon yonent ne dem naa bayti maqadis ci guddi gi dellu si de mu ne ko lépp loo ma sa wax ñi di ko sikki sàkka waaye tey day nar nga li nga wax du dëgg de naa ko def Seydina Abubakar dal li ci fexe rek ñëw ne sama sanga wax na dëgg ne yonent wax na dëgg ñu ne ko Abubakar da nga dëggal yonent moos ci ne dem na bayti maqadis ci guddi gi dellu si ñun bayti maqadis suñ ciy dem danañ yéeg weer wàcc weer muy doxam ñaari weer ñu sa faag nga ne waa ji ne dem na ci genn guddi ñëw mu ne man ma di ko dëggal ci xabaar bu jógee asamaan doxam ñaari junne ci at ci lu matut ngonent matut ab xëy kooku man su ne woon dem naa asamaan yi dëggal naa ko de yonent ne ko walaay noonu la sax dem naa asamaan ci guddi gi dem naa ci asamaan ci jëkk fekk naa fa Adama maa ngi ko fekk bu xoolee ci wetu ndeyjooram ree bu xoolee ci wetu càmmoñam jooy waaw ma laaj lii lan la ñu ne doomam yi lay gis rooy doomam yi nga xam ne dañoo fa soo texee ñoo ne ci wetu ndeyjooram bu leen gisee bépp jooy ree su xoolee nag ci càmmoñam gis rooy doomam yi nga xam ne dañoo weddi fa soo texee di loolu lay jooy de dem naa ci asamaan ñaareel fekk naa fa Yahya waaw ak Iisa dem naa ci asamaan yi ñetteel fekk naa fa Yusufa dem naa ci asamaan yi waaw ñenenteel fekk naa fa Idris dem naa ci asamaan yi juróomeel fekk naa fa Haruna dem naa ci asamaan yi juróom-benneel fekk naa fa Musa ibnu Imran asamaan yi juróom-ñaareel fa laa fekk Ibrahima nga xam ne kii wax ak yéen moo ko gën a ni du ci mboolem bi neefi de wax na dëgg yonent moo si yonent yàlla Ibrahima kenn mosu leen a xamee de Quraysh sax ba nga xamee ne yonent gàddaay na waaw ñiy topp tànk yi yaram dañuy xam tànk lii de tànk Muhammad la lii tànk bañ xagsee ca wetu xuntuma dañ ne bii tànk day
tànkab Abubakar Siddiq la amul sikk ba mu ñaareel bii nag kenn mënu koo xamee tànk ba ne ca maqaama Ibrahima de loolu la waa Makka waxoon de moo dëggal ni du yonent yàlla Ibrahima de sallallahu alayhi wa sallam naa ko def nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam Busayri yi ne mu nettali leen nag gaarluwanteeg ñoom mooy def ki kéemtaan ba noppi ne ana ku mën a def lu mel ni lii ma def yonent loolu moo ko jagoo bépp xar baax bu yonent def wali yu mën na ko def waaye nag ab yonent rek a sañ a def xar baax ne maa def lii ku mën a def lii na ñëw loolu wali yu sañu ko wax de waaye wali yu moom dana def karama waaye nag du ca gis boppam sañ da wax itam ne ku maa def lii ko mën na def loolu yonent rek ko sañ de loolu rek leen wutal nag waaye lu jaadu nekk mu gisaat ñeel yonent rek jaadu na nekk karama waaw ñeel wali yu de yonent nag ay tegaloo nag di wàcc ci moom rek sallallahu alayhi wa sallam naa ko def doole ji itam di tegaloo rek nit ñi di jébbalu si waaw bu jëkk nag lor ju nekk daje dañoo moom juróom-ñaar ñu jëkk a nekk julli ci àddina daal xamul leen xurey su wanut yonent bi kooku yàllaa ko wattul boppam kenn mënalu ko dara Abubakar Siddiq kooku bëkk néegam yu bëri waa ak surgaam yu bëri ak xalalam kenn mënalu ko dara Ali ibn Abi Talib kooku jàmbar la joo xam ne kenn wanante la ku mbay say bët nga bay yasam waaye ñi ci des Ammar Bilal Suhaybu ak Sumayyatu waaw ñii di leen Abi Jahl wan ci àddina kenn mësu koo gisee ba moo waral gannaaw ga nag yonente sallallahu alayhi wa sallam digal leen nañ gàddaay dem ca réew yi Habasa de ba yonent it gàddaay dem Makka dem Medina nag xeet yi ñëw di jébbalu ba nga xam ne yonent mujj na jot doole joo xam ne su laaya wàccee dafay wax diw kaay jàngi laaya ji ci waa Makka ñu dégg ko diw takkal xare topp ci seen kaw rek suñ nangoo baax na suñ nangu takkal seen digg rek loolu lay xela mujje moo tax mu ne ba tawaala tañ toftaloo wàcceg laay toftaloo nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na isaama talaa ndem jàng na mu kitaaban laaya mi ne laay juttuke fa yàlla taladu topp ko katibatun xare xadraaw bu dee aji ne taxe ki ganaay de mujj na day nañ néewoon doole mujj na su jàngee laaya rek xare koy topp boo xam ne buñ nangoo baax na buñ nanguwul rek xam nañ la ca topp de allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima bilhaqi wal hadi ila siratika al-mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim sallallahu alayhi wa sallam yonent bu yàlla masa yónni daf lay jox kéemtaan goo xam ne dana dëppoo sa jamono ñépp ñu am xel danañ xam ne rek lii du jëfi mbindeef de su ko defee rek loola moo taxaw taxawaaya yàlla mu taxaw ne sama yonent bi wax na dëgg lépp lu mu wax maa ko wax yonent yàlla Muusa dafa daje woon ak jamono njabar misra njabar rek lañ fonk moo tax yàlla jox ko xeet woo xam ne su ko ngëbee muy xeet su ko sànni mu nekk jaani ñàngoor su ko jàppaatee mu dellu nekk xeet loolu moo gisaat la goo xam ne dafa xaw a xeetoog njabar la nga xam ne moo xewoon ci jamono yi Muusa de yonent yàlla Isaa ba ko yàlla yónni daf ko yónni ci jamono joo xam ne ay mbas dafa bëri ak i feebar yoo xam ne kenn mësu koo gis ci àddina docteur rek lañ fonk ca jooju jamono yàlla daal di ko jox moom itam mu gisaat kéemtaan koo xam ne ku feebar su la raayee rek nga wét ku silmaxa su la raayee say bët dellu mel na meloon ku amee jàngoro ju réy ji su la raayee nga dellu mel na nga meloon ku dee sax bu ko neexee mu dekkal la ñu xam ne lii du mbidam doomu aadama mbidam yàlla la de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ko ci yaaram ñoom fasaa ak balaaxa rek la ñuy tiitaroo wax ju héemu nga lakk ci arab lakk yoo xam ne ku ko dégg rek mu héem la loolu mooy seen tiitar moom it yàlla jox ko alquran mu lottal way jëkk ak way mujj kenn mës na gis ci àddina lu fasaaxaani alquran ak lu balaaxaani moom ak nose bi nga xam ne tey moom la alquran la mboo def yàlla wax na ne xulay ni tamaati lin suwal jinnu ala an yaatoo bi misli hada alqurani laa yaatoona bi misli walaw kana ba'duhum li ba'din zahiran bu nit ak jinne ñëpp dajeexoon bëgg a def lu mel ni kaamil bi koy dañ ca lott duñ ko mën def ñu nangu loolu mu ne faatu
bi hasri suwarin misli muftarayaatin indi leen fukki saar sax waxawtuma kaamil bi fukki saar yi ñu lott ca de mu ne faatoo bi suratin misli indi leen wenn saar rek loolu yi ñu lott nañ ca wenn saar wu day inaatee naakal kawsara nit ñi lott nañ ci def ko mu mel ne alxuraan rek te inaatee naakal kawsara yetti aaya la kon yetti aaya yu nekk ci alxuraan kéemtaan la ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te alxuraan mat na juróom benn junne ak juróom ñaar fukki junne ak benn ci aaya kon alxuraan lamboona lu ëpp ñaari junne ci mujjisaat de ñetti aaya yu ne mujjisaat la te juróom benn junne la ak lu topp bon mat na ñaari junne kéemtaan alxuraan rek li gën a xéemu ci alxuraan nag mooy wàcc gi mu wàcc ci yonent bi nga xam ne moom lu muy la yonent mës da jàng mën da bind turam Muhammad sax boo ko bindee jox ko mënu koo jàng mënu koo bind itam ba noppi téere bii wàcc ci moom lottal way jëkk ak way mujj de nga xam ne ku fasaak ku lott ñoo xem fi ci wetu alxuraan de kenn mënu cee def lu mel ne alxuraan de ba nga xamee ne téere boobu wàcc na ci moom loolu rekk waroon naa doy pour ñu gëm ko de ni ko yàlla bindee moom ci boppam jikko yi nga xam ne moom la ko yàlla jikkoole loolu rekk doyoon na waaw pour ñu gëm ko de ñoo ko tuddal seen bopp Lamin ñoo waxal seen bopp ne mas da nar ba nga xamee ne yónni nañ ko sallallahu alayhi wa sallam te muy bind jëm ci buur yi ba leetaram di dem ci Hiraqla ki nga xam ne mooy Kaysar fa la fekk mbooloo ci Quraysh Abu Sufyaan nga ca ba leetaram yonent bi ñëwee ci Kaysar mu ne xoowal leen ma ci dëkk bi képp ku fi dëkk Makka ñu xoowaa Makka yépp ñu daje ci këru nguur ga mu ne leen ku ko ci gën a jege Abu Sufyaan ne man fekk na booba ku bokk ci Bani Abdu Manaaf moom rek a fa teew de mu ne leen dama leen di laaj waa ji de ne mbooloo mi déglu leen ko kat moom laay laaj moom mi ko gën a jege su waxee dëgg na leen dëgg la su fenee ne leen ko fen na yaaram nag ñu wax ko fenkat rek moom la gën a bañ ci àddina Abu Sufyaan ne su taxutu nag loolu danaa fen yu bari waaye daal ragal naa ñu nettali ay fen jële ko ci man rek moo tax ma takk sama dëna rek wax dëgg de mu ne ko dama lay laaj waa ji le nga xam ne moo feeñ ci yéen di woote ne ab yonent la moom laa leen di bëgg a laaj ndax xam na askan wu mbokk ci yéen mu ne waaw moom koy borom askan la mu ne waaw ndax ay maamam dañ doon buur mu ne mukk mas daa am maam ju da buur mu ne ndax kenn mas naa wax loolu ci yéen mu ne kenn mësu koo wax ci ñun ndax daana fen ñu ne mës da fen mësuñ koo xamal wet na fen de mu ne waaw ndax ñun ñaa ngi koy topp mu ne waaw néew ji doole yee koy toppam am ñu rëy lu ñi mu ne néew di joole yi ñoo koy topp mu ne waaw ndax da ngeen xareek moom ñu ne waaw na seen xare mel mu ne xay loola de bu tayee ñu gañe ko boo léegi mu gañe ñu waaye kenn mën da am woon la gannaaw kenn mën da damaraayam de mu ne waaw ndax dana xuruj mu ne mosuñoo xuruj ci la wéyoon de waaye ci diggante bii nag ñi ngi waxante boo xam ne xamuñ dana xuruj jëm déet mu ne foofu rek laa mën a bor xole si mbaat su ma ko coppatee tuuti mu ne ñi ngi toll ci xóodoonte gu xees koo xam ne xamuñ nam cee def de mu ne waaw lu muy wax lu mu leen di digal daf ñoo digal ne nañ bàyyi buñ jaamoo ti doj yiñ doon suñ bàyyi doon jaamu nañ jaamu yàlla rek te nañuy wax dëgg te nañu fegu bàyyi njaaloo te nañuy matal wëllëre de te nañuy jokk ak bokk mu ne waaw ñi ko topp danañ ko topp ba mu yàgg ñu murtat ngir sikk dara ci diine je ñu ne ko musula am moom kay koo xas sopp kay bët bu set nga attan ko jote sa bopp ak sa ndey ak sa baay
mu ne ko laaj naa la ndax waa ji borom askan la nga ne waaw yàlla ku muy yónni fay fekk nga am askan laaj naa la ndax ay baayam ay buur daf jene woon nga ne déedéet su fekkoon doomi buur la doomi buur a gën a bëgg nguur ma ne dafay wut ak pal rek nga ne doonut ak pal ku doonut ak pal xelam du nekk ci pal laaj naa la ndax ñu doxadi ñee koy topp am ñu rëy ñi nga ne ñu doxadi ñee koy topp loolooy xaada yàlla yonentu bu fi yàlla masa yónni way doxadi nit ñi ñoo koy topp way rëy ñi dañuy bañ de ba xalaku laaj naa la lu muy digle nga ne topp yàlla ak wax dëgg ak fegu laaj naa la ndax dana xuruj nga ne du xuruj laaj naa la ndax ñi koy topp dinañ murtat ngir sikk diine nga ne déedéet su fekkee li nga may wax dëgg la waxuma makka ga ngeen di xëccoog moom de waaye fii ma teg sama tànk yi dana ko moom de man day su ma xóoroon ne mën naa jot ci moom maay raxas tànkam ya te maay fopp dàllam ya de xamoon naa nag ne ab yonent dina ñëw waaye mu ne ci yéen lay bokk mu ne foofa coow jib cee néeg ñoom bañ génnee abi sufyaan ne bismillah ibnu abi kabsata mile ñuy weranteeg moom ca Makka Róom di ko ragal fii ci Róom man kii jaaxal na ma nag ne foofa la sama bakkan tàmbalee di mokk benn ma yàlla jubal ma dugg ci diinal islam de loolu mooy waaw li nga xam ne moom la leen yonent bi woo sallallahu alayhi wa sallam alquran nag nose bi nga xam ne la ko yàlla nose doy na ca Utbata ibnu Rabiata ci kilifa Makka yi la bokk waa Makka dañ daje bés ne ko Utbata jógal waxal suñ digganteeg waa ji lee demal seeti ko yow dara mënu laa tëxa lijjanti na nga dem su waa ji bëggee nguur ñu fal ko muy suñu buur su bëggee alal ñu dajale suñu alal yëpp jox ko ba mu gën a riis ci àddina su bëggee jigéen ñu dajale jigéen ñu rafet ñëpp jox ko su fekkee jinee ko jàpp ñu dajale xalal wutal ko docteur yi ko faj waaye na bàyyi lii muy wax Utbata ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko musuma gis mburtu soo xam ne gaafe na ni yow ci Makka ci sa giit tasaare nga suñ mbooloo mi noonu la nga ñu indi nga diina juñ xamut yàgg na sa baay Abdoulaye yonent noppi mu ne ko yàgg na Abdul Mutalib yonent noppi sallallahu alayhi wa sallam mu su fekkee sa baay ak sa maam ñoo la gën a ñoom waxu ñoon lii xerem yi lañ doon jaamu su fekkee da ngaa xoote na yaa leen gën nag waxal yonent tontu ko de wax baagal yonent ne ko àggal nga mu ne ko waaw yonent ne bismillahir rahmanir rahim hamim kitaabun fussilat ayaatuhu jàng saaru tafsil ba àgg ci fa in arado fa qul andartukum sa'iqatan mithla sa'iqati aadin wa samuuda muy karkar yi lox te gémmiñ ak yonent bi ne ko lent lu naa la bokk géñ bokk bul waxati de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mu ñib si waa Makka nga toogoon di ko nekk mu teggi leen dem ci néegam tëdd tëj néegam xam ñetti fan ñëw ci ñoom ñu ñëw seet si ko ne ko Utbata yow lu xew yow ñëwee ne la di leen ne nga ñëw toggi ñu waxula ak ñun dara yow kat dangaa mel ni ku bëgg a jàng kat yow woykat ab woykat rek mën na laa jommal xam ne yaa fi dàq way mu ne leen way xam ngeen ne maa fi dàq way xeeti way yépp xam naa ko wax ji ma dégg du way de ñu ne ko daf laa jabar mu ne lii du jabar ñu ne ko waaje daf laa jabar rek mu ne du jabar du way du mbuxaaba du njinne wax leen leneen dal di mer nag ne leen ngeen di wax ne Muhammad ab jabar la mas ngeen koo gis muy mocc ka fas xam ngeen ne kii du jabar de ngeen ne Muhammad waykat la xam ngeen ne maa fi dàq way xam naa rajab xam naa asaj xam naa baaru yépp xam naa ko ci way waaye mosuma gis wax ju mel ni wax ji Muhammad di wax de wax ji suuf gi am nay ren te kaw gi am na taar te am na meññat wax ji day fay féete kaw ba faw waaye wax du ko féete kaw di ci àddina de moom Utbata noonu la te moo wax loolu Waliid ibn Mughirata wax na lu demee noonu gannaaw ga waaye ñoom ñëpp te réwut bëgg ak càng ak bëgg àddina rek fekk na leen ba tax nangu ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ba nga xamee nag ne yonent sallallahu alayhi wa sallam génn na gàddaay dem Madina nag ba am ñaari at nag yàlla jox ko ndigal nag mu xeex ak ñoom nag ca la xeex yi tàmbali nag yonent leen yónnee ay njàngal di xeex ak ñoom de lor ju nekk nag lor nañ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la waykat bi di wax ne
bul jortu bi noonu yi di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla daf ko seetaan wala daf ko wacc yàlla seetaanu ko wacc ko jépp lor ji ko jotoon na yonent yi nga xam ne ñoo ko jëkkoon ndax mbit mu tat natt bu tat kooku fay fooralu nit ak yàlla daf koy yokk maqaama rek tey de daldi léeb bu fekkoon ne wurusu ngalam lakk ko ci safara dana wàññi dara jaam bon kenn du taamu balaa ngaa jariñoo sa wurus def ko ci safara de ni nga xam ne ni la safara di sellale wurus nag noonu la nattu di sellale nit yàlla de moo tax yàlla di nangu yenn jamono yi nit yàlla yi nattu di leen laal de waaye xam ngeen nag ne bari na loxo lu jóg jëm ci yonent bi yàllaa ko fekk de te booba xéefar yi bari nañ te booba lu nekkat ñame nañ ko su fekkoon yàlla seetaan na ko kon xéefar yi boom nañ ko de nit ñëwoon na bëgg koo rey sa xawras yoot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xareb zaati anmar bañ xare ba jeex yonent jàll xurwa dem ba sori saabaam ya gis genn garab mu wékk fa jaaseem su meeku di sangu xawras séen ko ni Muhammad a nga na le sori saabaam ya xamewut genn gànnaay yàlla na ma yàlla rey suma ko rey tey dal di fab jaaseem rek di raam di watatu baag si yonent sallallahu alayhi wa sallam fa mu fekk fa mu taxaw xacc jaaseem ne ko kuy dox sama diggante yow Muhammad tey kuy tere ma rey la de yonent ne ko yàllaay dox sama diggante yow mu xacc jaasi ja rek loxo ba lox mu ànd ak jaasi ja daanu ci suuf yonent sol yéreem dal di ñëw fab jaasi ja xacc ne ko kuy dox sama diggante yow mu ne kenn xanaa sax mbaax rek de yonent ne ko waaye man maa yow mbaax sànni jaasi ja bàyyi ko booba bu yàlla nangoon na jaasi ja bu yàlla nangoon kon keroog foofu la bakkanam yonent dem Abu Jahlin bam ne dana rey yonent ba sallallahu alayhi wa sallam loo su kuyel gëlëm moo ko dogandu loo xam ne ngaamu ko waa ngi ca asamaan ña ngaamu suufaa ngay tege ci bopp bi yonent ba sallallahu alayhi wa sallam de ana ummu jamil jabari Abu Lahab ba tabar yadda abi lahabin wàccee ummu jamil jabari abi lahab dafa ne Muhammad man lay xas dal di xenu tëngëb doj ne fu ma fekk yonent rek toj boppam de te kenn du ko mën a faj di dox ba ñëw fekk yonent a ngi toog mu romb ko ñëw ci Sidina Abubakar mi den ak moom naa ko ana sa waaji wan ma ko ba ma rey ko de Abubakar naa yonent gisul la mu ne na may gisee ndax fit ma xam naa gis jan mu dëdd rek naa su ma ko gisoon tey ma toj boppam de waaye gisu ko de ca xaybar yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Sidina Abubakar ak Sidina Ali ak mbooloo ci saaba yi booba ñu ngi xooloon teg yahood yi bu yahood amee soxla ñëw ci jullit ñi dimbali leen su jullit ñi amee soxla ñoom it dem yahood yi dimbali leen yonent di dajale doye joo xam ne daf ko bëgg a fayal nit ne nañ dem ci yahood yi ñu dimbale ñu ba ñëwee rek yahood ya daal di dem ne ñu dem booltoo waaw sakkal ko doye ji dem benn waaye ñu diisoo rek ne ana kuy dem yéeg ci kaw machine walukaay bi tiim kër néeg bi na ko fay fab rek tiim ku ko toj boppam benn yoon rek ñu noppalu Jibril ñoo wax ko yonent rek yonent daal di ñibbi Madina tàgguwut sax ñu manda doon bañ seetee xam ne yonent bi dem na xam ne li ñu doon fexe nag rek Sidina Abubakar muñ ak Sidina Ali ñaanu nag moom muñ gisuñ dara ñu ñëw fekk si yonent sallallahu alayhi wasallam yonent wax leen li xew de ñu del si yeneen yoonu ñaareel Seynabu bintu Haaris dégg na ne yonent bëgg na yàpp te yàpp gàtt la ci gën a bëgg te tànk yee la ci gën a bëgg mu dal di rey gàttam posan ba nga xam ne ku ca lekk tib rek ñibbi àlaxira dal di ko wàjj rek ñëw tegal yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko sama at yaa ngoog yonent dal di fab rek mat waaw gàtt ba wax ñëpp yi dégg ne ko bul ma lekk posan na ci man de yonent ne yëkkati leen seen loxo gàtt bi ne posan na ci nekk de waaye tib booba mu ca sexoon waaw mujj na def ay jëyit nii ci waaw denq la ñam yi moom yonent sallallahu alayhi wasallam waaw ba ci xoppam ji mu génne àddina na ne poson bi ma lekkoon ca Xaybar dañu di ma daane ba léegi yëg naa nag ne dog na sama mbuum xol gi dem yahood lépp lu yaay ci àddina ci ñoom la bàyyi ko de ne nañ ñoo rey Iisaa yàlla wax na ne waxuñ dëgg moom moo yëkkati Iisaa laqi ko ci asamaan waaye ñoo rey Yaxya de yonent yàlla Muhammad itam ñoo ko doon fexe rey de kiis gi xeet gu yàlla bind mooy yahud bani Israël moo tax yàlla bari nettali seen xabaar ci alxuraan seen xisa wàllam yépp nettali nañ ko pour ñu xam seen mbon rek lu
lu yàlla bind ci àddina ñoo ci xees te xay wune ci àddina ci ñoom la bàyyi ko ci ñoom lay dellu de yàlla na leen yàlla rëbb allahumma salli ala sayyidina muhammadin faatihima وعلى آله قدر مقدار عظيم tabe koo xam ne way jëkk ak way mujj kenn mësu koo def yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko def ci mangi xawaasin nag ci la taxaw xéefar yi ko doon kontar ñi ko gënoon a bañ ku taxaw rek mu may la téeméeri gélém ñaar téeméeri gélém ñetti téeméeri gélém juróomi téeméeri gélém lansaar daje nag xale yi ne waaye yonent bi yàlla na ko yàlla baal bakkaatam li muy def ah yonent bi xéefar yi nga xam ne bokkam yi nga xam ne barki démb rek ñu ngi xeex ak ñoom seen deret yaa ngi taq ci suñu jaas yi ba léegi xaral ji ñëw mu di leen ko séddale wàcc ñëw ah yonent bi daal lii muy def kenn xam ko yonent daal di xoote nag ne lansaar nañ daje ci benn tant néeg ma fa ñu daje mu ñëw mu ne leen lu ngeen wax mag ñi ne ko ñun mag ñi day waxuñ dara waaye xale yi day wax dëgg wax nañ ne yonent yàlla na ko yàlla baal mi ngi fam xaral ji jox mbokkam yi te seen deret yaa ngi taq ci suñu jaas yi setagut sax mu ne leen ndax gëdamu leen nit ñi yóbbu gàtt yee gélém yi yéen ngeen yóbbu yonent yàlla ah ñu ne kay mu ne leen yéen moom sama dund yéen moom sama dee kon nag bàyyi leen nit ñi ñoom ñu yóbbu gàtt yee gélém yi yéen ngeen yóbbu ma de gën a lee gisagu leen ko da ngeen ko gis sama gannaaw waaye na ngeen muñ gannaaw ga anas na ne gis nañ ko yéen ngeen yóbbu ma de gën a lee gisagu leen ko da ngeen ko gis sama gannaaw waaye na ngeen muñ gannaaw ga anas na ne gis nañ ko waaye muñuñ de bi buri ñëwee gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu lañ soog a gis gën a lee xam nañ ne yonent moom xamul gën a lee du def lu mooy lu ko yàlla digal de fatana sa sellal fi zaati yi ci jëmam maanee ki maanaam na nga féexlu léegi nag ci jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci maanaa yaaji ci jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam istimaan ci déglu sama way wi na nga déglu rek li boo séeri wax bon léegi nga mën a féexlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de inaat sa ndem jafe na ijtilaaw nag feeñ mi naa ca jëmm ja su fekkee jëmmi yonent ja feeñu la nga janoog moom fiixal ci sa bakkan loolu jafe na la déglu lii may wax si de sayyidun kullu wasfin bépp melo ibtadaata boobu tàmbali nga bii ci moom alwasu matal alwasu melo bépp melo boo xam ne moom nga tàmbalee ne yaa ngi koy tagge yonent ne tàmbalee mbaay istaw aba matal axbaaral fadli soloy ngëneel ibtidaaw tàmbali nga de la nga tàmbalee rek dafay jeexal mboolem xeeti ngëneel de yaa ngi bëgg a tagg yonent ne lii laay tàmbalee boo tàmbalee rek sooy booba la nga jëkk a wax rek jeexal na mboolem yi ngëneel de luñ tàmbalee woon darsu bi tey ne naka la kenn xéegut sa xéeg mboolem yonent yëpp xéeguñu xéeg gi yonent bi xéeg ci saay rek baatin waaye sayidun sangala dax ko reyam tabasumu muuñ la waaye yonent yàlla ni meloon boo ko bëggee xam nit la woon koo xam ne mës da ree ba kekku nga dégg baatam déedéet muuñ rek sallallahu alayhi wa sallam wal masi dox alhuway naa ndànk yonentu mës da yàkkamti ba waaxu wala mu daw mës da ragal itam ba yàkkamti mbaa mu daw de dox ndànk rek ndax du xemeem du ragal moom moo tax ba kenn mës da gis yonentu sallallahu alayhi wa sallam muy waaxu de wana moo nelawam ixfaaw nga mentu la yonent di tëdd gànjang di nelaw kenn mësu koo gis de boo ko bëggee gis muy nelaw boo bëggee gis muy jaamu yàlla gis ko muy jaamu yàlla de nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti waaye nelaw ba ne xanjang kenn mësu koo gis ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu seri waroon na balaa ak si foofu nag mu jëkk ñu wan na jëm yonent ba mel sallallahu alayhi wa sallam nu yonent meloon jëmm la woon joo xam ne dafa digg doomu taxawaay duut njool duut ndaama mi ngi ci diggante njool ak ndaama sallallahu alayhi wa sallam su loolu su taxawee moom rek ca nga koy xam waaye nag su taxawee nit ña luñ gudd gudd mu tiim leen de loolu moom martaba baa ko may waaye daal su fekkee nag ni beru na nga xam ne rek kii du njool du ndaama de gudd xayi balu ko gàtt xayi balu ko ma nga ci diggante ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku weex la weex koo xam ne dafa ànd ak a xonq loolu lu ko waral yaaram nit ña dëkkee teeru weex rek mooy taar fi ñoom ña dëkk ca kaw ga xonq mooy taar fi ñoom de yonent mi ñu bëgg nag mu rafet ci ñooñ teeroog ñooñ kaw ñëpp moo tax dafa weex ba noppi waaw weex goo xam ne dafa xaw a jëm ci xonq de waaye loolu nag ci cëram yi nga xam ne ñooy feeñ ci jant bi nga koy xamee de nga xam ne jant bi dina ko laal ak ngelaw li waaye su summeekoo nag yaram nga xam ne moo ne ca biir maraani nag kooku moom dafa weex tàll mel ni xeetu xaalis de sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag boppam dafa rëyoon kawaram dafa saqoon sallallahu alayhi wa sallam ay bëtam dañoo rëy ay yéenam dañoo saq
ay xefam dañoo sëq ba kanam dafa yëkkatiku gémmiñam dafa yaa ay bañam dañoo sew bu ree fay mel ni melax mooy melax waaw wala yuur goo xam ne tey dafay taw de dafa gudd ay loxo gudd ay tànk waaw maanaam dafa joti cër dënnam dafa yaawoon waaw dafa amoon sikkim waaw bu sëq waaw aki faas sallallahu alayhi wa sallam dënnam dafa jàppaloo kawar ba ca waaw ba ci jumba xam ne ku dijj yaxi waaw yaxi loxo la ak yaxi tànk loolu mooy melaw jëmm ja su melaw noonu ba noppi nag nga wax ne reexam muñ rek la doxam dafay dox ndànk nelawam nga mentu la de melawam daanañ ko melal indi Abu Haalata daana ko melal Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal Abu Hurayrata daana ko melal de waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de ku mate ni yow jigéen mësu koo judde ne su fekkoon ni jigéen ñi Salixaa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo seen xol la ñuy dog de yonent gën a rafet foofu Yuusufa de indi Abu Haalata daana ko melal Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal Abu Hurayrata daana ko melal de waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de ku mate ni yow jigéen mësu koo judde ne su fekkoon ni jigéen ñi Salixaa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo seen xol la ñuy dog de yonent gën a rafet foofu Yuusufa de Yuusufa li muy taaru yépp yonent ko gën a rafet sallallahu alayhi wa sallam waaye Yuusufa nag soo gisoon jigéen ñi di nattuwu ci moom be di dogu ci moom di fitnawu ci moom dafa taaru woon rek yonent nag moom dafa taaru ba noppi màgg boole ca soo ko gisee da nga koy ragal ba nga xam ne boo dee jigéen sax doo ko ñemee nopp soo jaxasoo ak moom nag gis moo gën a xoyof mboolem bindeef yàlla yi de nit daana ko gis rek di karkari lox mun a xoyofalal man duma dara lu may benn waaye laa boo xam ne as njigéen ma jur rek ci Makka jigéen su daa lekk ay seer rek waaw Aminatu mooy sama yaay duma dara duma buur duma dara de boo ko gisee tàmbalee gis da nga koy ragal boo jaxasoo ak moom nag dootoo bëgg a tàggoog moom ngi waaw jikko ju rafet ja de kooku le mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak nag lépp ngëneel loo xam ne mas naa wàcc ci mbindeef yi dale ca aadama ba fi tey rek xaaj la ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ku am ngëneel rek ci moom nga ko abbee waaye ngëneel mooy jëmm ji nga xam ne moom mbooleem ngëneel yi de aadama ci moom la jële noohun ci moom la jële ibrahim ci moom la jële muusa ibnu imrana ci moom la jële Iisa ibnu Maryama noonu ñi ñëw gannaaw nag waxi noppi ñépp moo leen xabal sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba mu ñëwee dootoo gis ab yonent de wolof ne borom tubéy bu jàngoo sol ba mu ñëwee ba tey day ab yonent wàcce tudde ndax moo leen doon xebal ba nga xamee ne ñëwal na boppam nag kooku sotti na de mu nettali moom waykat bi ne sànni na jàmbaraay ténqam ba mu fees ak jàmbaraay sànni na ko dàq ca xare boo xam ne junne lañ de ana luy xeetu Muusa ana luy sànni Muusa ibnu Imraan xamoon na xeet woo xam ne yàlla daf ko ca defal ay kawtéef Muusa ibnu Imraan ab sàmm la woon jabaram jiñ ko may ca Madiyan fukki at la sàmm mu dik canam waaye càmm nga yomboon na lool bu demee ba ca àll ba rek mu fakk tëdd nelaw xeet wa soppeeku sàmm di sàmm jur ga ba jëfal si ko de bu ñëwee ci teen yor xeet wa bopp ba nekk baag da ca des nekk goj mu duy de su guddee bu sampee xeet wa ci néegam mu taal mu nekk làmp di takk ba bët set di ko leeralal néegam waaye xeetu Muusa o gannaaw ga moom la ko yàlla jox bu ko sànnee mu nekk jaani ñangoor bu ko jàppaatee mu dellu nekk aw xeet de xeetam woowu kay doy na kéemtaan waaye lu ko dendaleeg jàmbaraay ji yonent bi sànni nag jàmbaraay ji yonent téye muy sabal ba ñëpp di ko dégg mu sànni ko dàq ci xare boo xam ne ay junne lañ kooku moo gën a xeemu xeetu Muusa wa de sallallahu alayhi wa sallam xeetu Muusa wa bant rek la yàlla di ko dundal ay jamono muy nekk ñangoor ay jamono mu delloo ko mu nekkaat xeet jàmbaraay yi nga xam nag ne moom dekkaluñ ko defuñ ko dara jàmbaraay kese la ñëpp a ngi janoog moom mu naa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim ñëpp di dégg loolu day moo gën a xeemu xeetu Muusa wa de xareb Badar yonent def na loolu xareb Uhud ak Hunayn yëpp def na loolu xareb Uhud yonent def na loolu ak xareb Hunayn de
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na nit ñi ci atam bekkoor ba nga xamee atam bekkoor jommal na leen ca bekkooram yu métti de yonent bam gàddaayee dem Medina taw bi dafa yéex ñàkk a dikk ba am ay at ba nga xam ne suuf si dafa fëndant ba mel ni ab dóom muy xutba ci jumaa benn waaye dal di taxaw ne ko yonent yàlla ñaanal la nit ñi ñàkk taw gi xëpp na ci tàndarma yi lañ doon dund tàndarma yaa ngi dee ngir ñàkk ndox jur gaa ngi dee ci àll bi ngir ñàkk luñ naan ku tukki mar dog la nga deele yonent daal di yëkkati ay loxoom bu daa ñaan taw dafay dëpp tenqali mu jëm suuf mu féetale gannaaw loxo yi mu féetale ko asamaan mu daal di yëkkati loxoom Abu Talha ne ko sa tàndarma ja nga weeroon nag ca weeru waaye bakat kenn wereegu ko mu ne gaawal weer yi yàlla nandalal jaam yi yàlla nandal ñu ba Abu Talha tooy ak tàndarmaam ja ca weeru waayam ba de Abu Talha ngay xëccoog tàndarma ja ca weeru waaye ba taw baa ngi wala ngaan ci kawam de yonent fa mu taxaw fa mu toog ca mimbaram ba yëkkati loxoom na allahumma asqi biladaka wa rahma barak wansur rahmataka wa ay baladakal mayt wàccul mimbar ba lu mooy taw baa ngay wala ngaan ca sikki moom ba de sallallahu alayhi wa sallam benn bés ñaan loo nañ ko taw mu yëg ca mimbar ba rek toog waxul dara taw bi daldi wàcc de sa bay rogaat waaw ca sikki moom ba sallallahu alayhi wa sallam mu ne su Abu Talib dundoon tey xolam sedd de moo ana ku may wayal way leen ma Seydina Ali ibn Abi Talib ne ko dangaa bëgg ko wax ne waa bi day stasxal xamam bi waji simarul yatama yasmatun lil aramili loolu nga bëgg ko wax mu ne loolu tigi daa bëgg ko wax ba muy gone Abu Talib baayam moo ko wayoon loolu Abu Talib ne sama doom ji nga xam ne sang bu weex tàll la te xam ne kanamam rek mën naa tax asamaan si taw de ki nga xam ne mooy bàyyi jidim yi ak miskin yi ak fëggulekat yi de loolu Abu Talib ba ko waxoon ci yéen te booba ndaw la de bi mu toogee nag di baaw rek ñaanut sax xanaa toog xool asamaan si rek taw bi wàcce mu ne bu Abu Talib du ñëw tey xolam sedd de ndax la mu waxoon am na ana ku may wayal Abu Talib ne wa abyada yastasqal ghamam bi way simalul yatama yasmatun lil aramili Abu Talib bàyyam ma ko doon way yooyu bayti yooyu ñuy ubbee mawlid dafa wane ne tagg yonent bi sunna la min qabliha tibta fi tilali wa fi mustawdahin ay sa yuxsaful waraqu kooku Abbas ibn Abdul Muttalib moo ko wax te dafa tagg yonent bi ne ko ndax ma tagg la ma way la yonent ne ko wayal mu daal di sadd bayti yooyu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi Abu Talib ci boppam bàyyam moo ko way li Hasan ibn Sabit saaba yëpp tagg nañ ko waaw su fekkoon dara xay na ci bon mu aay leen de sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee nag ne taw ba taw na dala ci àjjuma ja jam ñaane di taw seweteetu guddeeg bëccëg ma ngay taw saj ba nga xam ne àjjuma ja delsi na yonente yéegaat ca mimbar ba waaja delsi ne ko ñu ne waaja ñu ne jeneen waay ne ko yonente bi ñaanal yàlla teye taw bi kat musiba am na de ma yaa ngi buut jut gaa ngi lap ci xàll bi kenn mënatuloo dem marché jëndi loolee ko waxatuma di tukki ndax taw bu bari bi de yonente ne niir wi demal tegeekul kaw Medina te bul tegwati ci kawam de niir wone taj lii jëm nii rek mu daal di sebiti sallallahu alayhi wa sallam suuf daal di naat nag suuf daal di riis boo seri ne nga gis nag xàll ba naat tóortóor yu weex tóortóor yu son tóortóor yu xonq yépp nga di ko gis mu toroxal hurusu dur ak hurusu yaaxoo de soo séentoo Madina de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma saa ñaan taw rek noonu la taw bay gaawee ñëw sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee nag ne yonent génn na àddina ci jamono Sidina Omar bekkoor dellu ñëw ba nga xam ne raw na sax ba woon ci jamono yonent ba de Sidina Omar taxaw ci mimbar neew yàlla ci sa barkeb yonent bi lañ daa ñaane taw nga di ñu tawal léegi ñi ngi ñaan yàlla ci barkeb Abbas ki nga xam ne bàyyi la ci yonent bi may ñu taw de Abbas daal di ne yow yàlla balaa bu ma sa xam bakkaata ko sabab lu ko dara du ko dindi itam lu mooy tuub ñun suñu loxo fees nag bakkaat waaye sëgg nañ fi sa kanam tey ñu ngi tuub demee ñu taw de taw ba taw ba sebeti moo tax foo day gàtt xam-xam yi wax ne jot li ko ci mbindeef ci ñaan daganut dañoo réer rek de daanañ jot li ko ci yonant boo ne yonant moom yonant la keneen du yonant Omar ibn Khattab kenn raw ko day moo jot li ko na ci Abbas doomi Abdul Muttalib ki nga xam ne daf ne rek bay tax yonant la sallallahu alayhi wa sallam de allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima صراطك المستقيم
قدر مقدار عظيم tagg yonent ba ak si foofu nag ci melal jëmm ji safeel jot na ko ci yonent ba nag sallallahu alayhi wa sallam adam mu ne lay taw xelonte moom xasani mu jagle ma bi ru'yati wajhin ci gis kanam mu ne waaye lu gënoon yonent bi jagle ma gis kanamam nga de sallallahu alayhi wa sallam sala dañ na saqaaw te xaari an kulli man raaw walis képp ku gis na mu ko de kanam gi nga xam ne képp ku ko gis rek te xaari dañ na ci yow dina àlaxira de boo séeri yu ma lu muy laaj foofu gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw lay ñaanam am gis yonent ca péncam yàlla lay ñaan am gis yonent ci lu dul nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wali yàlla yu mat yi danañ ko gis ci lu dul nelaw ak seen bëti bopp ku yu bari dem nañ ba mat mënuñoo gis yonent ci lu nelaw ñu taxoo julli ci yonent def dog bu rëy ci julli ci yonent ñeent fukki junne par bés wala juróom benn fukki junne ba mujj di gis yonent sallallahu alayhi wa sallam de te ñiy gis yonent ci lu dul nelaw Abul Abbas al-Marsi ci la bokkoon ki nga xam ne mooy sëriñi boo sëri te taalibe yàgg naa mébét jot ma xamab sëriñam kon nag boo sëri xëy na loola doon mébét de bu fekkee ni géwante gis ko la doon mébét yonent na ne ku géwante gis ma man nga gis ndax man saytaane du meloo sama melo de wax na ne ku géwante gis ma xal nga maa gis xal nga koo gis balaa ngaa dee wala xal nga koo gis ëllëg ci àlaxira kon nag lu mën a am daal gis yonent moom xew na ci àddina ñu ngi koy gis ñi tànqal ak coow lu ko jarut barki démb rek naa gis nañ Mariama ci benn église di ko yéem ñi naa dëgg la ñii du dëgg xanaa xamuñ ne ñun saa yu nañu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ ci soowante sallallahu alayhi wa sallam te moom wootewut ak yàlla jaam rek la boo séeréer ngi laaj fii gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lu du nelaw te sëriñam Abul Abbas marché yi daf daa wax ne su fekkoon ni xool naa benn yoon xamtu gisuma yonent dootuma lim sama bopp ci julli ñi de géwante gis yonent nag mooy karaama gi nga xam ne moo jëkk ku ko yàlla jagle nga xam nga dëxal moos doo génn àddina te gisaatoo ko wala moos da nga ko gis alaxira te ku ko gis alaxira moom yow sa yoon leer na jeeg de moo tax boo séeri di wax ne xelante boog ma gis kanam googu nga xam ne ku ko gis sa texeer yi dañ na ci yow de ma gis ko ci géwant wala ma gis ko ca pencam yàlla wala ma gis ko sax ci lu dul nelaw la nga xam ne moom la sëriñam amoon Abul Abbas al-Marsi de mu sirul aji leer la yaltaqi dana mu daje alkatibata xare ba saaman mbir muy mu ñaakoon de kanam ak yonent gi nga xam ne dafa leer naññ lu xare tat nga seen yonent ba rek ma ngay muuñ de sallallahu alayhi wa sallam kanam gaa nga leer naññ muy reede lu xare tat kanam nga di leer kooku taar bala waaye lu xare tat ma ngay muuñ kooku kay moom jàmbaar gaa ko may de sallallahu alayhi wa sallam xamewu dund ak dee moom ba mu taggee kanam ak yonent ga ba daaneel mu ne aw bi tax bi raatin ike ji foon tenq wala su fekkee gisuma kanam ga ma foon tenqam la rek sallallahu alayhi wa sallam tenq lan kaana tenq loolu nekkoon na mu li laay ñeel yàlla wa billahi ci yàlla ak ak la jàppam wala taaw ak joxeem de tenq la nga xam ne yàlla rek la nekkaloon lépp lum joxe yàllaa tax mu joxe ko lépp lum téye yàllaa tax mu téye ko ma foon tenq loolu la wax de tattaqi dana ragal basa ayu xarem almulooku buur yi tenq ngoog loo xam ne day buur yépp ci àddina ña ngay parpari lox ngir ragal ayu xare wu jógee ci tenq loole de watax sa dana seddoo bil xinaa cim koom min na walia tukke ci mayam alfuqara way ñàkk ña waaye miskin yi itam day képp ku may yow keroog nga riis de sallallahu alayhi wa sallam tenq daal di tagg tenqal yonent ba nag sallallahu alayhi wa sallam ne tenq li nga xam ne ndox ma balloon na ca tenqal yonent sallallahu alayhi wa sallam ndox ball na ca mu nandal ca xare ba yépp kooku mooy xare Tamboog bi mu mujj xare ji sallallahu alayhi wa sallam ci réewi tubaab yi Tamboog dafa tàng ba nga xam ne Makka day glace la boo ko denda léegi Tamboog yonent dem ci xare nag ci waxtu tàng xare ba fanweeri junne dañu woon nit ñi dañoo mar ba nga xam ne dañuy ñëw di tàggu yonent bi ne ko ñu rey suñuy gëléem muusu ci sa bëri si rek ndax mar wi
mu ne jox na leen ndigal Sidina Omar ne lan mënuñoo dellu Medina mukk lu may ci gëlëm yi kon nag suñu rayee gëlëm yi rek duñ ñibbi de ne yonent bu ñu ray gëlëm yi mukk loolu kay bu mu ci bokk mu ne yonent ne ko nañuy def mu ne ko ñaanal ñu yàlla rek mosuñoo taxee di ci sag ñaan boo ñoo ñaanalee rek danañ xam lañu naan te duñu rey suñu gëlëm yi de yonent ne ndax kenn amu ci dara ci ndox ñu yéene ci xare bi ndax kenn amul dara ci ndox benn waaye indi benn aset bu def tuuti ndox loo xam ne ba mu ca dugalee tenqam la ndox ma sangut tenq la lépp de yonent sallallahu alayhi wasallam mooñ tenq la ba mu tooy ma ngay jéem a nëbb karaama ga de mu bës tenq la rek sewle bala ca diggante baraamam yi te dee de car mu yéene leen ñëpp ñëw ak seen i mbuus naan ba mandi duy seen i mbuus wëgg seen i gélém sangu seen i janaba mu naa seede naa ne yàlla rek kay buur waaye seede naa ne maa yonent yàlla de sallallahu alayhi wasallam ndox bal na ci tenq loolu ma ne Musaa ibn Imraan baawaloon na nitam ña yàlla ne ko dóoral sa xet wi ci sa doj wi mu dóor xet wa ca doj wa fukki sew ndek ñaar ballandoo ca doj wa bani Israël fukki jiit ak ñaar lañ jiit bu nekk am seen sew de kenn bokkut ak sa morom sew de loolu day kéemtaan la waaye daal ndox muy ball ci doj googu day bët gis na ko ba tey waaye ndox muy ball ci diggante baaraam diggante yàpp ak sadiit ak caas ndox ma di ca ball ñu di ko naan loolu day woy jëkk ak woy mujj kenn musu ko woon nit ñi la ma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sandar ma meññ na ci menn xat ci tenqal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam jambaraay sabal na ca tenqal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam saa tab umu maabad ba wasal nam soow te mës na jur te ma nga làpp ba mën da watti de ba ko yonent tegee tenqam la rek ñu ratt mu génne soow gannaaw ga dund na fanweeri at mu jur ak mu ñàkk a jur xem sooratee rek mu génne soow de Salmaanul Farisi benn waay la woon boo xam ne baayam daf doon jaamu xiram bu ko xeebalee dana dem jaamu ji xiram ba nag moom mu romb benn église benn labbe nga fa booba diine labbe rek mooy diine bu ñëwee rek jadd ca labbe ba rek di déglu waat yi labbe bi waat ba ngoon jot mu ñëw mu ne ko foo ne woon mu ne ko maa nga woon ca labbe ba di déglu mu ne ko demal fa ma la xebal suñ diine jee gën diine labbe ba mu ne ko mukk su diine labbe bee gën suñ diine ndax moom ci yàlla lay xoote te ñun ñu ngi jaamu ay doj baay bi wax mu taq ci diine rek gëm diine yàlla ba labbe booba dee mu ne ko diine ji ana fu ma ko mën a xameeti boo dee mu xebal ko ca benn dëkk ca Mawsal mu dem Mawsal ba labbe booba di dee mu laaj ko ne ko sa gannaaw kooku it xebal ko ci beneen labbe ca Hamoriya kooku itam ba muy dee mu laaj ko ne ko sa gannaaw fu may jëlee diine mu tegtal ko beneen dëkk waaw ca Room naa ko def muy dem kooku moom xuruj jaay ko ne jaamam la ay nit ñu dëkk Medina jënd ko mu ñëw indi ko Medina de te fekk daana dégg nag ci téere yi jëkk yi ñu ne yonent bi nga xam ne moo des ci yonent yi te mooy gën ji yonent yi te mooy mujj ak yonent yi dana lekk hadiya du lekk sadax te tampe yonent yi ne mooy mujjantal ak yonent yi yàlla tampe na ko ci jokkareem ji rek te ne mooy xaatimul ambiyaa yi Salman yahud bi ko jënd nag bon lool di ko liggéey loo rek ba jëmmi bés mu ngi ci tàndarma di sàkk benn waaye bàyyi ko ci rek ñëw ci sang bi di waxtaan ak moom ne ko waaye bani xaylata ñoo dof bani xaylata ñooy lan saar maa ngi leen romb ñu nga sënk benn waaye ne yonent bi yàlla la Salman loxe ca kaw garab ga ba daanu ci suuf ñëw ne ko nga ne loo wax sang ba dóor comme talaata ne ko demal liggéey li ñuy wax li ci sewoon mu daal di dem liggéey ba wàcc fekkaa mu ne tàndarma jum denc mu ne ko foo ne woon mu ne ko maa nga woon ci labbe ba di déglu mu ne ko demal fa ma la xebal suñ diine jee gën diine labbe ba mu ne ko mukk su diine labbe bee gën suñ diine ndax moom ci yàlla lay xoote te ñun ñu ngi jaamu ay doj baay bi wax mu taq ci diine rek gëm diine yàlla ba labbe booba dee mu ne ko diine ji ana fu ma ko mën a xameeti boo dee mu xebal ko ca benn dëkk ca Mawsal mu dem Mawsal ba labbe booba di dee mu laaj ko ne ko sa gannaaw kooku it xebal ko ci beneen labbe ca Hamoriya kooku itam ba muy dee mu laaj ko ne ko sa gannaaw fu may jëlee diine mu tegtal ko beneen dëkk waaw ca Room naa ko def muy dem kooku moom xuruj jaay ko ne jaamam la ay nit ñu dëkk Medina jënd ko mu ñëw indi ko Medina de te fekk daana dégg nag ci téere yi jëkk yi ñu ne yonent bi nga xam ne
moo des ci yonent yi te mooy gën ji yonent yi te mooy mujj ak yonent yi dana lekk hadiya du lekk sadax te tampe yonent yi ne mooy mujjantal ak yonent yi yàlla tampe na ko ci jogareem ji rek te ne mooy xaatimul ambiyaa Salman yahut bi ko jënd nag bon lool di ko liggéey loo rek ba jëmmi bés mu ngi yéeg ci tanarma di sàkk benn waaye bàyyi ko ci rek ñëw ci sang bi di waxtaan ak moom ne ko waaye bani xaylata ñoo dof bani xaylata ñooy lan saar maa ngi leen romb ñu nga sënk benn waaye ne yonent bi yàlla la Salman loxe ca kaw garab ga ba daanu ci suuf ñëw ne ko nga ne loo wax sang ba dóor comme talaata ne ko demal liggéey li ñuy wax li jësewoon mu daal di dem liggéey ba wàcc fekk amoon na tandarma jum denc mu ñëw fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko am ma sadax la yonent daal di fab jox ñum den rek ne lekk leen mu gis lekkut ca ci ëllëg sa mu dellu si indi beneen saa ne ko lii dama da ko jox hadiye gis naa doo lekk sadax jox naa la ko nga hadiye de yonent daal di tibb lekk xool yi ñu ne ñoo leen lekk noonu ab dëj xew yonent génn jëm ca dëj ba Salman di dox ci gannaawam yonent xam li mu bëgg xam ne tampe bi nga xam ne mi ngi ci jogareem ji moom la bëgg a gis mu ne ko Salman kaay mu ñëw yonent wak jogare ja wan ko tampe bi yonent gi de sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko man day dama laa gëm te dama bëgg a jébbalu ci yow topp la waaye daal jaam buñu moom laa de mu ne ko jotal sa bopp mu ne ko jot sama bopp aw ma dara mu ne ko demal rek laaj sa sang ne ko da ngaa bëgg a jot sa bopp Salman dem ci sangam ne ko dama bëgg a jot sama bopp mu ne ko jot sa bopp mu ne waaw mu ne ko jëmbatal ma 3 téeméeri tàndarma bañ meññ ba noppi ma soog laa wax lu ma lay sas de mu ñëw ci yonent ne ko naa ko jëmbatal 3 téeméeri tàndarma bañ meññ mu soog a waxante rek man jot yonent ne lansaar may leen ma njëmbat ku ne dem ci sa tool buddi dajale 3 téeméeri njëmbati tàndarma indi ko de yonent ne gasal leen ma 3 téeméeri pax te bu leen def dara nag ba ma ñëw ñu gas 3 téeméeri paxe ñëw pax tàndarma gu ne yonent jëmbat koog loxoom ba tool ba daj lu may genn si dinaa war jëmbat ca genn ba nawet bay xuutal rek tàndarma yëpp tagal meññat lu may genn ga moom nekk fa mu newoon rek génn gu pax ma de yonent ne waaw lu dal tàndarma gi de yëpp a ngi meññ moom jógul fi ñu ko jëmbate woon Omar ree ne ko gii de maa ko jëmbat mu ne ko lu taxoon nga di ko jëmbat mu ne ko dama defoon na ngay liggéey rek ma di la dimbale xam nga nekk kéem taana feeñ si de yonent buddi ko jëmbataat ko mu dal di meññ de Salman yonent ne ko demal na nga laaj sa sangal lu mu lay sas ci alal ba nga moom sa bopp de mu dem mu ne ko jox ma ñeent fukki $, wurus yonent fekk mi ngi amee tuuti wurus lu toll ni nenab ganaar ci wurus mu ne ko yóbbul nga fay ko ci mu ne ko ñeent fukki $, naka lay génne ci lii mu ne ko demal rek nga fay ko ñu dem sang bay peese mi ngi amee tuuti wurus lu toll ni nenab ganaar ci wurus mu ne ko yóbbul nga fay ko ci mu ne ko ñeent fukki $, naka lay génne ci lii mu ne ko demal rek nga fay ko ñu dem sang bay peese ay $am ba ñeent fukki $, génn ci nenab ganaar ga Salman ne wurus maa ngi dellu si xaw ma ba may dem ak bi may dellu si lu mu ci ëpp Salman dal di gore de boo séeréer yi ne afala tasrona ndax ngantal ti leen Salman ndax du ngeen nangul ngant Salman la ma xaradu ba gaaree ko min sikri ngi tudd ak yonent waaw lox ga moo Salman ba mu déggee tudd yonent rek lox ba daanu ca kaw tàndarma ga ndax loolu da ngeen ko ci nangul ngant am déet kaana ne ko na mu yón defi tudde ko xinan jaam fa ma ti xata gore leef ko jaam lañ ko waxoon de waaye daal mujj na gore lama ay naat ba meññee min na xili ca tàndarmaam ya ak naaw na ay cegg de ba nga xamee ne jëmbatal nañ ko tàndarma mu meññ ci mennaat Salman mujj na di gor gannaaw boo xamee ne kon na jaam def wa aada delloo na mu ala Qataadata ci Qataadata ibnu Naamaan xay nan bët de ténqal yonent bi la ñuy wax ba tey delloo na bët buñ luqi ba mu rot ci suuf delloo na ko borom mu dellu mel na meloon de faye moom bët ba naj laa aji yàlla mu waata mamaati ba ca dee Qataadata de Qataadata na ne ba nim dee buy wanent it benn bëtam bay wanent rek waaye bi yonent delloo woon moom kooku moom dara ko satu ko de Qataadata ibnu Naamaan ci jàmbaar yonent bi la bokkoon xare uut dañ xoote rek fekk ñu ngi ko jébbalab seet mu fanaan genn guddi rek ci njël yonent xoote ne ku gëm yàlla ak yonentam na génn jëm ci uut mu daal di génn noonu dem ci xare uut de ba mu demee ñu jam ko luqi bët ba mu rodde mu for bët ba ñëw ne yonent man day luqi nañu sama bët yonent ne ko boo bëggee ma fay la bët ci aljana boo bëggee ma delloo ko ci léegi mu mel na meloon de bëtal aljana day ku nekk bëgg na ko waaye man de dama fa bàyyi seet boo xam ne daal delloo ko sama bët day moom gënal delloo benn bët de yonent delloo bët ba nam meloon raay ko rek mu daal di mel na meloon de na ne buy wanente tit benn bët baay wanente waaye boobu moom mucc na jeeg de aw bi les mi turaabi ike ci fuun suuf min xadamin ci dëggu laanat boobu nooy na nda masiya fak doxam saxraaw doj samaaw doj wu daaji keke de boo séer yi mébét na meneen mébét ne ne su mën daa am gis yonent sallallahu alayhi wa sallam mën da fóon tenqam mu fóon boog suuf soo xam ne yonent mas dafa jaar rek
loolu moom dem Medina rek la dëggu bi nga xam ne lu doj kekke su ca jaaraa mu nooy ba mel ni sunguf de yonente sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci mujj saatam suy dox jaar ci kaw doj nii nga gis tànk ba di marqué de waaye su doxee ci balañ ci nga topp ko doo gis tànk ba fu marqué de doj buy jaar ci moom doj bi fay wax ne dëgër gii may dëgër di ko wan nit ñi kooku duma ko wan yonent bi sangab mbindeef yi kon ñàkk teggin la ci man nooy ba mel ni sunguf moo tax tànkam doj wum ko dëgg rek mu marqué fay nooy ba mel ni sunguf bu dëggee ba wéy mu del nekkaat doj tànk ba des fa moo tax bu jaaraa ci doj mu marqué bu jaaree ci balanc nag balanc bi fi wax rubux ci may def tànk nit ñi duma ko def tànk bi yonent bi de ñàkk teggin la ci man dëgër ba mel ni doj su moo tax su doxee ci beeñ doo gis tànkam waaye su doxee ci doj nga gis tànkam tànk bi foore woon noonu ba doj yi di yaru ci kanamam ak balanc bi ma fóon boog fu mu mës a dëgg jaar rek mawti lax mu si dëggëb xol tànkam la rek fu mu mës a dëgg kooku mooy Medina Malik na ne gisuma ci àddina dëkk bu mel ni Medina xamut fooy jaar lu muy wóor na la yonent mas na faa jaar ànd ak Jibril mu tagg tànkam yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ne nàcc na ci ngémbam xare néewi na ngir jaamu yàlla yonent naafila taxaw na di naafila ay guddi di jokkale naafila ba tànkam yi néewi yonent dem na ci xare ñu jam ko ba tànkam yi nàcc de lu tax muy nàcc nag ci xare ngir dereti ku nàccati ci xare fàggul ko gëtt goo xam ne ku kenn du ko am lu may ku nàcc ci xare de ñi nàcc ci xare seen deret yi yàlla fa leen koy defal ci aljanna gëtt ko ne mboole aljanna ñoom rek ko cay xam te loolu li yonent nàcc ci xare rek moo leen ko may de kam daaral bari na bu wëree xale yaa ci moom fi taatin ci topp yàlla raaw na gàdd de tànk boobu yàgg naa taxaw jiite ci mihrab julli sappe wër ko yàgg naa taxaw jiite ci ngémbam xare itam sappe wër ko di jaar ci yoonu yàlla de tànk boobu nga xam ne mooy xelimaan ci mihrab mooy xelimaan itam ci ngémbam xare ma ne fu mu jaaroon rek ma foon foofa de sallallahu alayhi wa sallam yonent lim nekk Medina fukki atam yi ma leen doon wax nee naa leen moo doon xelimaan julli gu nekk moo koy jiite te moo doon général bi nga xam ne xare bu nekk itam moo koy jiite te moo doon docteur bi nga xam ne it ku feebar moo lay faj de te moo doon jàngalekat bi nga xam ne benn lekkool amut ci jamonoom lu may moom ñëpp moo leen jàngal te moo doon yonent bi nga xam ne woyu gu Jibril indi moom moo koy gàttalu de te Jibril wàcc na ci moom ñaar fukki junne ñenenti junne ci yoon te loolu bala nga xam bari gi ba ta nga xamee lu mu wàcc ci Muusaa ki gën a bari le juróom benn yoon kooku Jibril mas na tàggoo moom bokk mooy ndabal wayu gi mooy xatte diggante xulookat yi xaadi xamutoon lu may moom moo doon baytimaal bi nga xam ne xalal jëpp moo koy dajale moo koy séddale moo doon buur bi itam amutoon beneen buur bu doon moom moo doon defal doxal politique yu jullit ñëpp digganteem ak buur yi àddina sallallahu alayhi wa sallam te itam dayoon na njabootam borom kët la woon naka nit ñëpp amee ay jabar yoo xam ne lépp lu war ci jabar moo ko gàddul waa këram de xen yooyu nga xam ne mu yonent bi xenu na ko benn ci rek doy na liggéey njiit léegi de sakatuma boole fukki yëpp de ci fukki atam yooyu ci la sampe diine l'islam def sariatu mu taxaw taxawaay xatte yaaram mu ñëwoon xatte mu samp nguur ak arab yaaram mosu ñoo am buur gàdd gu nekk ak seen buur rek buur yi di leen xëccoo di leen lekkante def xemoo yaaram dañ daa jombalu di tiitaroo ay bàyyi diwoo ma jut diwooy sama maam diwooy sama maam looloo doon gëneel ci yaaram mu xemale ñëpp nangu ko amul ku weex ak ku ñuul amul yaaram ak ku dul yaaram ñëpp a xem képp lu may ku gën sa morom ragal yàlla nga ko gën a de xataa ku bokk ci néegam yonente sax gënut ku bokk ci beneen néeg de sallallahu alayhi wa sallam yàlla dimbale na ko waaye li ko yàlla gën a dimbalee nag mooy nangoo sax ci mbit xoolu gëm xoolu woon yàlla ne dana ko dimbale lu balaa yi tegaloo lu nattu yi bëri lu noon yi daje ci kawam sot loo ko yépp moom xóor na ko ne rek yàlla dana ko dimbale waa ak muñ gëm doon muñ di tawat mukk la àddina waa ak dëddu gëm dëddu àddina ba xamewut li bi door ak waa aw xeer loolu nag moo ko gën a dimbale ba nga xam ne samp na li nga xam ne moom la bëggoon a samp ci fukki at de kookoy ki nga xam ne roogu day mi googu roxo mas na wàcc ci mi leen bindeef de du ci way jëkk du ci way mujj de yonent bu mas a wàcc da nga am wéy ba teg junne at ñaari junne at doo am sax mbooloo moo xam ne
mat na asakay mbooloo mi topp yonent de waaye yonent bi nga xam ne fukki at rek ci la sampe lim samp bàyyi àdduna gannaaw boo xamee dundam juróom benn fukki at ak ñett rek la dund ñaar fukki at ak ñett mooy di def li nga xam ne ci la doxal yonentam gi sallallahu alayhi wa sallam daldi koy ji boromam bàyyi diine lislaam muy law ba nga xam ne léegi mi ngi bëgg a mat juróom-ñaar téeméeri million ci jullit mi ngi ci àddina si de allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq Abul Qasim mooy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dakkentalam du jaage nag li doomam tudd Qasim rek a tax ñu di ko wax Abul Qasim waaye dafa wax ne tudde leen sama tur ni ki Muhammad waaye bu leen dakkentale sama dakkental man yàlla def maay séddale yàlla mooy joxe waaye maay séddale de lépp lu yàlla jox jaam yi yonent la taxawal sallallahu alayhi wa sallam mu di ko séddale di ko jotal moo tax ñu di ko wax Abul Qasim xas mu ji firi séddale ci la tuddam woowu jóge de moo tax be woowu tudd moom kenn du ko jël mu ne ko yow Abul Qasim mi nga xam ne sama ngéñ ci moom dama koy tagg rek waaye du ma jékki naa géñ naa ci Abul Qasim waaye bilooloo mi géñ naa ci xam-xam yi lati xam-xam yi nga xam ne alayka wàcc na ci yow mi ne laay tukke fi yàlla waane maa ngi géñ ci xam-xam yi wàcc bàyyi ko ci yàlla ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bila kaatibin ci aji bind laa ñeel na ko imlaaw nag fite li yàlla wàcc ci yonent ci xam-xam te benn bindkat nekku fa woon boo xam ne dana bindal yonent li ko yàlla jàngal xanaa lu ci nekk rek yàlla koy wàcc ci xam-xam yonent rek moom mu di ko xamal nit ñi muy alquran ak mboolem hadis yi nga xam ne solo dañ ko jële ci yonent bi ak sariatu bi lépp yonent ko wattu te moom mën na bind mën na jàng mbind jotal ko mboolem xeetu yi muy dem ba léegi xam-xam yooyu nga xam ne ma nga bàyyi ko fa yàlla wàcc ci yow nga jotal ko mbindeef yi te kenn bindu ko jox la maa ngi génn ci yooyu xam-xam de waa aliyin géñ naa ci Ali ibn Abi Talib dama tofal te ba nga toflee bi ay na yi ji ñaari bëtam ya wakkil taaw maa képp ci ñoom ram daa waa ji wanante la maan mbir mu ñu mboole maa ngi géñ itam ci Seydina Ali ibn Abi Talib Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne tofi nga bëtam te fekk boobu ma nga wanante de xareb Xaybar yonent dafa takk raaya ji jox ko kenn ci sahaaba yi mu dem ñu dam raaya ji dàq leen ci ëllëg sa mu takk raaya ji jox ko keneen ñu dàq leen ci ëllëg sa mu ne damati nañ dàq nañ xareb yàlla bi dàq nañ leen dama nañ seen raaya ñu ne waaw mu ne géñ naa ci ki amee sama bakkan bi bu ëllëgee naa jox raaya ji koo xam ne duñ ko dàq de ëllëg ma jox raaya ji koo xam ne sopp na yàlla sopp na ko de Seydina Omar ne mos da mébét ak fal lu may guddi keroog na ne nelawut dem ngir bëgg rek ñu fal ko ndax li yonent wax ne koo xam ne sopp na yàlla sopp ko de Omar ne ba ëllëg saa ñun ñëpp ñu ñëw wër yonent sallallahu alayhi wa sallam de mu ne ana Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ñu ne ko dafa wanante de wanante woo xam ne jàppandiwut moos mu mën a ñëw mu ne nañ ko dañu indi ko yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di taf li ci bëri rek mu mel ni mos da wanante sallallahu alayhi wa sallam mu daal di takkaraaya ji jox ko ne ko demal mu ne ko bu ma demee damay xeex ak ñoom bañ mel ni nun nekk jullit niñ nekk jullit yonent ne ko defal ndànk yàlla jubal ci sa loxo kenn rek mu dugg ci lislaam moo gën mboolem li jant bi fenk di ko tiim de soo demee na nga leen xoo ci lislaam suñ nanguwut nga xoo leen ci ñu joxe galak wàcc ci suñu xatte suñ nanguwut nag nga xeex ak ñoom de Sidina Ali daldi demal Xaybar jàmbaarang fa woon joo xam ne moo doon damaraay doon dàq nit ñi di ko wax maara bu jàmbaari yahood la joo xam ne junne lay xeexat ba nga xamee ne Seydina Ali jub na ko rek mu dal ne may maara bu mi nga xam ne ñëpp xam nañ ma sama gànnaay waaw ñëw na de ku siboo dajet laa kenn bëggut a dajeeg man ci xare de naa ko def Seydina Ali ne ko man maay ki nga xam ne sama yaay def ma tudde woon ay dara rek man na sama yaay tudde woon gaynde te booba mi ngi namp Sidina Aliyu yaayam daf ko bàyyi woon muy nelaw ci lal mu génn dem doxi dikk fekk jaani ña war wàcc ci lal ba fekk ci Sidina Ali xeex ak moom baray ko te booba liir la yaayam ne man ndakete o gaynde laa judde moo tax ñu di ko wax ay dara ba tey sëriñ seen re seen bopp mu ne ko man mi sama yaay tudde woon ay dara te yow gént nga biig gaynde gi la lekk mu ne waaw mu ne ko may gaynde gi la doon lekk biig ci guddi Sidina Ali borom kashfu la woon daal di fenqoog mahrabu caw ko jaasi xar ko ñaari xar
dal di kabar tata ja dal di hubbeeku tata ja ñeen fukki góor a ko daa buñ ko tijjee ñeen fukki góor a jàpp mu soog a hubbeeku de Seydina Ali loxob càmmoñam rek la ko xëcc rek dajji ko waaw dal di tijji tata ja de dugg waaw ci lañ mange Xaybar de nettali nañ ne ba nga xamee Seydina Ali dóor na maara bu jaasi ja dafa kosaari ca tatay Xaybar ja aw xeer wadde ca dem ci kaw bañ tegee ñeent fukki guddi la sogo la xeer wa sogo del ci suuf de ba xeer wi rote yonent ne xeer wu xam ngeen fu mu bokk ñu ne déedéet mu ne ba Ali di caw maara bu ci la xeer wi wadde woon de ba léegi mi ngi sogo del ci ñaata fan ñu ne ñeent fukki guddi Seydina Ali ne géñ naa ci ki la yónni su fekkoon ni booba lu toll ni perab bëtab melante ci ñam mi ngi ci sama biit wala ndox kon du del si de waaye booba mi ngi xiif ba lu tuuf melante nekkul ci biiram ci ñam du jaageen ndox de mu am doole jooju kooku su lekkoon ba suur kooku mooy xareb Xaybar ci lañ mange yi nga xam ne ci la Safiyatu ba bokkoon Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lañ mange Xaybar yi de ba nga xamee ne ñëw nañ nag Medina yàggut ci lañ dem Makka xeex fatu Makkata de mu ne géñ na ci Aliyu moomu wa bi rayhaana tey ni géñ naa ci ñaari gëtt ya ñaari sëti Yonent sallallahu alayhi wa sallam Hasan ak Huseynu tii bu ma gëtt seen min ka tukke na ci yow la si gëtt nga xam ne udiya dénkeef na ko udiya ruma dénkeef na leen Sahra de mi ngi géñ itam ci ñaari sëti Yonent Hasan ak Huseynu ñi nga xam ne Sahra leen judde kii Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min sayyiday ni ci ñaari way sayid lay sayun seeni de di fatte dooma tafu musaabe yi ma musiba seen ñoom ñaar wala Karbala du jaageen Karbala de mooy ñi nga xam ne dañ leen a sayidloo ni yonent bi yépp dañ leen a mujj rey gannaaw yonent bi te ay jullit a leen rey ñoom ñaari way sayid yi nga xam ne du ma fàtte tafu mukk du ma fàtte Karbala foofu lay sayidloo Sidina Useynu de tafu dëkk bu ndaw la bu dend ak Karbala nag mooy dëkk bu mag ba de mu ne du fàtte tam xaret du fàtte Karbala de na ne suuf su mu nekk rek dafay jàq ba mel ni mi ngi Karbala bés bu nekk itam dafay jàq ba mel ni mi ngi ci bésab tam xaret lañu rey Seydina Useynu de Hasan itam dañ ko posone ñoom ñaar ñëpp Banu Umayya ñoo leen rey ngir bëgg a jël nguur gi rek te ñoom nangu woon nañ leen a bàyyi nguur gi waaye terewut Seydina Hasan dañoo neexal jabaram mu posone ko mu shahid Seydina Useynu moom ñu xeex ak moom rey ko dagg boppam waaye ñoom ñaar ñooñu terewut daal maa ngi génn ci ñoom de bi Abi Bakrin génn naa ci Abu Bakar ladi Abi Bakar mi nga xam ne saxawet na li naa si ñeen nit ñi iqtidaawoon roy bii ci moom fi hayaati ka ci dund sa de mi ngi génn itam ci mbooleem saaba yonent yi waaye raw na ci Abu Bakar Siddiq ki nga xam ne mooy njël benn saaba yi de Abubakar Siddiq mooy kan mooy ki gën ci xeet wi ci dajeeg mboolem xeet wi déedéet mooy ki gën ci mbindeef yi daal gannaaw yonent yi buñ dindee lu ñuy tuddee yonent daal Abubakar a gën ci mboolem xeet yi de yonent ne Siddiq yi ñett lañ aji gëmi Isa ca aji gëm ji ca Yaasin Habibu Najaar ak aji gëm ja ca xaafiri ki gëmoon ci nitu Firawna ku leen ñetteel mooy Abubakar te moo ci gën de mooy ki nga xam ne moom kenn rek moo mën a doxe rimaan ci àddina te yonent ngi dund sallallahu alayhi wa sallam woyu gaa ngi wàcc de xamut keneen ku ko ñaareel koo xam ne nekk na limaani xeer yi te fi kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de yonent moo daa jiite julli ba nga xamee ne wopp na woppam ji nga xam ne ci la génne àddina nag wopp jàng ko dal ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru diggi ñuy wax àllarba kare benn du kare waaye boobu daal moom kare la ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci diggi gàmmoo ci la yonent tëdd woppam jële wopp xanaa wopp na bon ñaari fan ci diggi ak fukki fan ak ñaar yi nga xam ne moom la xopp ci tam xarit moom la xopp ci gàmmoo ci boppam de bés bi mu juddoon ci la génn àddina fukki fan ak ñeent la xopp ba xopp ca diisee ci moom nag bés ñu nodd di ko nekk ba ñu ne ko nit ñaa ngi lay xaar rek ci julli
mu ne dem leen duy juróomi mbuusi ndox sottil ma ko sotti ko ci sama kaw ndax tàngaay wàññee ko ndax ma mën a dem jiite ji nit ñi de ñu sotti ko ndox ma ba mu ne doy na ba mu jógee bëgg a dem ci jàkka ja rek ñaari gaay nga ko lëng si dina Ali ibn Abi Talib ak Abbas ibn Abdul Muttalib naka la dox tuuti rek daldi xam de ñu dellu si ko tëralaat ko sallallahu alayhi wa sallam ba mu xiqee ne ndax julli nañ ñu ne ko déedéet yow la ñu nekk ci julli de mu ne nañ ma sotti ndox ñu sotti ko ndox mu jógati dellu xam ba mu xiqee nag ne murru Abubakrin wala yusalli bi naasi nañ wax daal Abubakar Sadiq na jiite nit ñi de Sidina Abubakar ay jiite juróom-ñetti fan yonent a ngi dund Jibril a ngi wàcc alquran a ngi wàcc yàlla a ngi teew kenn kontarut kilimaan ak Abubakar Siddiq du yàlla du yonent bi du Jibril du alquran du kenn ci xeet wi de kooku Abubakar a ko jago radiyallahu anhu mu daldi tudd ingarilam nag anfaqa li na mu almaala jud wal muhaddi te mooy aji dalal ja yowma saqifati bésab saqifatu bani saidata Abubakar Siddiq mooy kan mooy ki nga xam ne bésab saqifatu bani saidata moo dalal xeet wi de mooy ba yonent génnee àddina lansaar ne jeex na nag wala yonent dem na ñun dootuñ topp benn buur lu mooy kenn ci lansaar rek na muhajirina fal seen buur ñu fal suñ buur rek de waaye kenn ku fi nekk xélif muhajirina ak lansaar yëpp kooku yonent rek la de gannaaw yonent ñun duñ ko nangul kenn dal di beru ca saqifatu bani saadata de parel seen waaye joo xam ne moom lañ bëgg a fal de Abubakar ne Omar kaay gunge ma ci suñ mbokk yi de Omar ne maa ngi tëral sama xutba gi nga xam ne moom laa bëgg a wax buñ demee dajale ba bu ma demee lii laay wax mu ne bañ àggee rek Abubakar ne tëccët lépp lu ma bëggoon a wax Abubakar wax lu ko gën a rafet de mu ne ba mu àggalee ne buur bi ci muhajirin lay mën a nekk ndax loolu la alquran tëral alquran dafa wax ne ñi génn seeni dëkkat ak seeni alal ngir bëgg a dimbale yàlla ak ab yonentam ñooñu ñooy saadiqoona loolu la alquran wax ci saaru xasri ñu ne waaw mu ne yéen lansaar lu leen yàlla wax ci alquran ci saaru tawba daf leen ne na ngeen ragal yàlla te na ngeen ànd ak saadiqina yéen ñoo war a ànd seeg yéen am yéen a war a ànd ak saadiqina ñu ne kon ñun ñoo war a ànd ak saadiqina mu ne bon nag buur bi ci muhajirina lay nekk faw yéen a ci topp de léegi nag tànn leen ci kenn ci gaa ñi juróom benn gaa ngi taxaw ku ci ne xóor na ma ne bi yonent yi génn àddina gërëm na ko Omar ibn Xattaab a ngi Abu Ubayda ibn Jarrah a ngi Usmaan ibn Affaan a ngi Talatu ibn Ubaydillah Saad ibn Maas Sidina Omar ne mboolem la Babakar wax dara soofuma ca lu may googu kaddu de waat naa ci yàlla ne ñu taxawal ma rey ma te duma dem safara moo ma gënal may jiite mbooloo moo xam ne Babakar ak ci seen biir de gisuma daal lu ma jaral loolu mu ne ma daal di tëb rek ne leen yéen indil leen ma ku ci mën a indi jikko yi na wax ku ci mën a indi alquran seedeel ko ne saaba si yonent la ku may Babakar is yaquli saahibi laa tasanni la maana ñu ne kenn loolu Abubakar rek ko jagoo sani isnayni ñaar ñi nga xam ne yàlla rek a leen ñetteel kan ak kan ñu ne yonent ak Abubakar mu ne ku mën da indi woowu melo rek bul xëccoog Babakar de daal di talal Sidina Abubakar loxo ne ko man jaayante naa ak yow ña fa ne woon ñëpp jaayante ak Sidina Abubakar ne ko ñun jaayante nañ bañ dellu see ci jàkka ji nag Sidina Omar dajale xeet wi yëpp ne leen jaayante gi war doona xam lu mooy ñëpp a daje ñu wax ko ñëpp d'accord ci jaayante waaye dama ragaloon rek mbooloo mu tasaaroo waaw te xamuñu yélimaan rek waaye léegi nag yéen xeet wi yéenay tànnal seen bopp waaw ñëpp ne jaayante nañoo ak Sidina Abubakar de ñu daldi fal Sidina Abubakar nag mu wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy waaw bésab saqifatu de keroog bu taxutoon ak Abubakar waaw xeet wi danañ xëccoo te it réer dana tabbikoon ci xeet wi de ndax mbooloo ci saaba yi dañoo daldi murtad juróom-ñeenti giir daldi murtad ni ñoom dootuñ joxe asaka xus min amwaalihim sadaqatan la yàlla waxoon yonent ne ko jëlal asaka ci nit ñi kañ ko jëloon dem na keneen ñoom duñ ko jox keneen Abubakar ne ku tàggale julleeg asaka rek ma dog sa baat amut kii aka Omar ñëw ne ko Abubakar seetlul mbir mi yonent daf ne yàlla digal na ma
naa xeex ak nit ñi bañ wax la ilaha illallah muhammadu rasulullah suñ ko waxee nag sange nañ seeni bakkan ak seeni alal mu ne ko tos ko rek Omar ibn Khattab sori ma di mbër ba ngay xéefar ragal ba dee bi nga nekkee jullit sori ma man ku tàggale julleeg asaka rek ma xare yow de mu ne ba ma gisee Abubakar dogu ca rek ma xam ne loolu dëgg ma fekk ko ca de naa ko def gis nga yàlla ci alquran fu mu wax aqimu salaata atu zakata la cee teg daf leen lëkkale kenn mënu cee wét lu may ci morom ma de loolu sidina Abubakar ko saxal ni ko doon pank boobu daañ ko rotal suñu rotaloon boobu beneen yoon ñu rotal beneen ba ñuy rotal panki lislaam yi juróom yépp moo tax ba sidina Ali ibn Abi Talib ne wallaay jigéen jurut ku gën Babakar gannaaw yonent yi de war na keroog moom kenn rek kenn topp ko ne dafay xeex ak mboolem arab yépp su fekkee dañoo murti ne dootuñ joxe asaka de mais benn nos benn mbortu bu ñu doon jox yonent ku ko tere rek ma xeex ak yow de ba arab yépp dellu si aat nangu asaka rek day bés sidina Ali ne ko defal ndànk Babakar kera xareeb uut da ngaa léewu ak sa doom Abdurahman dafa ñëw ne albirasa koy sama nawle na génn Abubakar ne kooku may nawle man mi ko jut mbaaw ne yonent ma dem yóbbu ko safara léegi yonent ne ko yóbbale ma sa bakkan bi bul dem bul xeex ak moom mukk mu ne ko bàyyi ma yóbbu ko safara léegi man mi ko judde yonent ne ko bul xeex ak moom de yóbbale ma sa bakkan bi daal am naa ci yow soxla te kooku yaa fa nekk rek te moom waxambaane la yow ngay magit waaw yonent xaaye ko ne bu mu xeex ak Abdurahman de waaw fekk na booba yàlla na mu jàmm ci Abdurahman rek gannaaw ga tuub na nekk julit Abubakar moomu sidina Ali ne ko keroog bala yonent yi wax ne yóbbale ñu sa bakkan bi tey lañ gën a soxla sa bakkan bi nag ci keroog de boo nag waaw na nga toog de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina ñu jaayante sidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu soog ko suul nag ci néeg ndey Aysata fekk na yonent waxoon na ne ab yonent duñ ko toxal fu mu dee rek foofu lañ koy suul ba mu dee ci néeg ndey Aysata nag te doomi Babakar la yonent noonu na ab yonent kenn du ko toxal fa mu dee rek lañ koy suul mu ne ko bàyyil ba keneen wax ko ndax dañuy tuuma léegi defe ne lim dee ci sa néeg a tax ñu wax loolu de ba ñëpp ñëw nag ku nekk ne seede naa ne yonent na ne ab yonent duñ ko toxal fa mu dee lañ koy suul de ñu soog ko suul ci néeg ndey Aysata an faqa dundil na mu almaara jut firi daaka ci ngërëm sa Abubakar Siddiq xalalam yëpp dundil na ko ci ngërëmal yonent sallallahu alayhi wa sallam waa taa joxe na mu jàmman mboole mi alalam wala ik daawul du jàgge nag tey de taxaw na bés moom Babakar Siddiq joxe lépp lu ko yàlla joxoon ba desewut dara de yonent dafa doon laaj sa tax jami bés Abubakar taxaw di joxe li am ci hurus ak xaalis ba desewut benn libidoor wala benn dërëm mu taxaw di joxe li am ci tool yi tandarama ba desewut genn tandarama muy joxe këtam di joxe ay gëléemam ak jaamam di joxe ay yéreem moom Abubakar ba abaaya bi mu gàddu woon fi mu taxaw di saraxe moom rek la dese ci lu moom de Jibril wàcc sala abaaya bu ni doog bu Abubakar yonent ne ko liyey lan mu ne ko malaaka yëpp a ngi sala abaaya ngir bëgg ni doog Abubakar Siddiq radiyallahu anhu de waa Abi Hafsin géñ naa ci Abi Hafsin man asarallahu ko feeñal yàlla bi ci moom diina l'islam mi ngi géñ itam ci Abu Hafsin mooy Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ki nga xam nag ne ci moom la yàlla feeñale diina l'islam de farxawaata jajjuru xabaaw noonu ya de lu jiitu Omar jébbalu yonent sallallahu alayhi wa sallam daf doon nëbbu moog julli ñëpp ca daaru Arqam ibnu Arqam ndax ragal rek lori xéefar yi de Omar ibnu Xataab na ne dafay dox bés ba taseeg kenn ci saaba yi ne ko yow it jàng nga xabaab yi larati jàng nga mu ne ko bu ma jàngee itam day ku la gën a naqar yi jëkk damaa jàng te gën laa jege mu ne ko kan mu ne ko Fatimata sa jigéen ak jëkkëram ñoom ñëpp ay julli lañ de mu ne Fatimata sama jigéen jàng na mu ne ko moog jëkkëram yëpp ay julli lañ Sidina Omar daal di ñëwal kër ga daal di dóor jëkkër yi jigéen bi ba nàccal kanam nga jigéen ba jóg nag poñe Sidina Omar xas ko saaga ko ne ko xéefarab xaraam bi jébbalu nañu mu neex la mu naqadi la ànd ak sa torox ak bakkan ñun topp nañu yàlla ak yonentam le loo mën defal mu ne man bi may dugg ci jubnee bi sax mu xaw a rus nag ndax li mu def gorom bi ci kaw tooñ rek mu ne man bi may dugg néeg bi sax li ma dégg ngeen di wax lan la ñu ne ko téere yàlla bi lañ doon jàng alquran mu ne ma seet li ngeen di jàng jigéenam ne ko doo ko seet ndax yéefar nga mos la sangu janaba te alquran yàlla dafa wax ne kenn du ko laal lu mooy ko sangu de mu ne suma sangoo nag mu ne ko waaw demal sangu mu sangu ñëw ci kër jigéen bi yoon ko
taa ma anzalna alayka alqur'ana tasqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati wal arda ar-rahmanu ala al-arshi istawa lii rafet na di mu won ko saaru hadid yi sabbihu lillahi ma fi samawati ma fi ardi ba ci huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin mu ne yàlla na Quraysh dee wax ju rafet ji la Quraysh di daw di ko dawloo nit ñi wan leen ma fu Muhammad nekk de ñu daal di ko tegtal ne ko yonent nga ca daaru Arqam mu daal di jiwal si kër Arqam rek ba mu jubee barab ba nit ñi rëj rëj loo laan ñu ne Omar ibn Khattab a ngi ñëw te moo gën a xiis ci ñun Hamsatu fekk jébbalu na ca démb ja Hamsatu ibn Abdul Muttalib Hamsatu ne bàyyi leen Omar mu ñëw dafay ñëw rek jébbalu si loolu la mën a def su defee lu ko mooy jaaseem jooja mu gàddu moom laa koy reye de yonent ne bàyyi leen ma ak moom ba Omar jubee waaw kër ga rek yonent génn gàttandu ko daldi ko poñe tipp ko ne ko Omar dayal fa suufulaa day moos lu may la wàcc ci haad ak samur wàcc ci yow sidina Omar daldi kar lox daanu ci suuf ba mu jógee rek ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah ñépp kabarandoo nag ñu bég ba julli jotee yonent ne ku nekk na wutam xuntu mum dem làqu fa jàpp julli te ñëw Omar ne loolu lay du fi am xanaa du ñoo nekk ci dëgg su fekkee ñu ngi dund ak suñ dee yonent ne ñoo nekk ci dëgg suñ dund ak suñ dee mu ne ñuy jaamu jibteeg Uzza ci Makka di ko feeñal yooyu nga xam ne duñ dara di jaamu laaw di ko nëbb loolu day tey lay mu jaam ci Makka mu ne ñu daal di génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari sappe fenn sa Hamsatu jiite ca Ibn Abdul Muttalib fenn sa Umar ibn Khattab jiite ko de ñu sank yonent bi nag daal di ñëw ci kanam Kaaba ga julli ci kanam xéefar yépp ñu ne ay xam na nag Umar ibn Khattab jàng na waaye dëgg Quraysh yépp danañ jàng kera ba mu jébbaloo la lislaam féete kaw kéefar ku ma waxteem sa wi aji jubla sa aji jubla de mooy Umar ibn Khattab mi nga xam ne xamul lu may wax dëgg te xatteem xamul lu may xatte bu jub de benn naafeq dafa layoo benn yahud fekk na naafeq baa tooñ naafeq xam na ne yonent moom dëgg rek lay àtte yahud ba nag lam da doo yahud xam na ne yonent dëgg rek lay àtte mu ne nañ laawe ji ci yonent bi naafeq ba ne ko déedéet nañ laawe ji ci Kaab ibn Ashraf njiital yahud yi xam na ne Kaab ibn Ashraf moom ku ko ger rek mu àtteel la moom naafeq ba moo tax mu xëcc loola yahud bay lànk ne ko nañ dem ci yonent bi rek ñëw ci yonent bi àtte leen yahud bàyyi ko mu ne moom àtte yonent doyu ko ñëw ci Sidina Abubakar ne ko àtte ñu Sidina Abubakar àtte la yonent àtte woon naafeq ba ne moom boobu àtte doyu ko ñu ñëw ci Sidina Omar ne ko àtte ñu de yahud ba ne ko yonent àtte nañu kat mu ne àtte yonent doyu ko Abubakar àtte nañu mu ne àtte Abubakar doyu ko Omar ne ko toogal nag ma ñëw léegi àtte la dugg ci néegam rek génne jaaseem ñëw dagg baat ba ne ko ku àtte bi yonent doyut àtte Babakar doyut la Omar moom nii la lay àtte ñu dal di ñëw ci yonent ne ko Sidina Omar rey na nit rey na jullit dañ ko rey ba yonent xaw a jaaxle laaya ji dal di wàcc nag wane ne kooku du jullit naa fekk la rek tey day kooku mooy Omar ibn Khattab ci jamonoom dafa maandu ba nga xam ne lépp topp na ko yar na mboolem lu yàlla bind ci jamonoom Omar yar na safara Omar yar na ndox mi yar na suuf si ci jamonoom Omar ibn Khattab dafa amoon safara woo xam ne xataa ci jamono yonent daay goo xam ne at mu ne rek bu takkee laa budde mu ñëw lakk Medina rek xataa ci jamono yonent jamono Babakar ba Omar faloo rek daay ga dëgg mu Medina ñu ne daay ga jógati na fakk Medina lakk mu ne daay ñu ne waaw mu dindi tañ laayam jox xalelam ne ko firi ko ca kanam daay ga ne ko jaama bi yàlla bi ñuy wax Omar ibn Khattab na ngay am foofu bu lakkati dëkk yonent bi gën a seede safara sa ne gamaj ci la Medina ga lakke ba tey Omar yar na ndox mi niilu Misra daf daa def at mu nekk balaa ball rek ñu sañseel xale lu jigéen bu gën a rafet takkal ko sànni ko ci soob ko mu dee mbënn ma soog a bënn de te mbënn ma ci la mbay ma aju de bu mbënn ma dawul rek waa Misra duñ bay tam ci mbay la ñuy dunde ba nga xamee ne saaba yi ubbi nañ Misra ba moom ko Amru ibn Aas la fa fal mooy gouverneur bi ba waxtu mbay jotee Amru bind ko de ne ko kat
mbay mi jot na te niiru misra rek kaame mbay mi bu ballut kenn du bay te bon dund du am ci réew mi te xam na xaada nag du ball mukk lu may ba tañ ko joxee ferawu jigéen ba gën a rafet waajal ko takkal ko de si naa war na jox ma kayit ñu jox ko kayit mu bind leetar tukki na ci jaamu yàlla Umar ibn Xattaab jëm ci niiru misra su fekkee ci sa kattanal bopp ngay dawe bëgguma sam ndox toogal su fekkee yaa ngi daw ci kattanal yàlla nag dawal ci kattanal yàlla man de duma la jox dara salaam Umar ibn Xattaab ne sànni